Jeudi 17 septembre 2015. Bonjour et bon réveil. Merci beaucoup de nous rejoindre sur Télévision Futur Média. On se retrouve comme tous les matins. Ce sera ma dernière de cette semaine puisque demain vous serez en compagnie de El Hadj Assane Gueye. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futur Média. Tey mooy sama yeewu leen bi mujj ci semaine bi ñu fas yéene àndandoo jëm 11h comme ni ñu koy defee fajar gu jot ñu ngi leen di gërëm nuyu leen nag ak fu ngeen mënti nekk. Yeewu fajar xaw na metti waaye ndokk ba ngeen amee yeewu leen mu leen di gunge ak fu ngeen mënti nekk. El Hadj Mbaye Garmi tey moo nar a doon attraction wu yeewu leen puisque gëj nañu koo gis waaye tey mooy ouverture am donc il sera avec nous ci pàcc boobu ñu tuddee fàttaliku et puis les autres sont là avec moi Kia pour parler emploi Diop Diop Bijou sera de la partie pour ñu waxtaane yi nga xamante ni actuellement ñooy def buzz ak yenn ci ay people yeeg seeni activité Aminata sera avec nous pour parler défi 10 xam nga bëri na ci ay xale yoo xamante ni tukki wuñu waaye fii la ñu toog kenn ku ci nekk wane sa bopp Alfie comme tous les matins dinañu toggal yu am solo Fatou Kiné Dem mu ngi ñuy waajalal wérgu yaram tey nag daañu waxtaanee drogue ku ne xam na ni fan yëpp bokk na ci ponk yi nga xamante ni jaaxal na ñi nga xamee ni ñoom la ñu dénk taxawaayu ndaw yi Mado elle sera avec nous pour ñu waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu feneen ak fashion yi tendance ak yi nga xamante ni xewal nañu ko ba noppi itam daañu ñëw ci yeneen yoo xamante ni bokk na ci Café Info tey Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal Café Info tey nag daañu waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ni sunu ujaaj yi am nañu ko ak aji màkk ren gi waxtaanee itam coow li amoon ca boori stade Léopold Sédar Senghor en gros c'est ce qui vous attend dans Yeewu Leen de ce jeudi 17 septembre 2015 et comme vous le savez dans cette émission l'information se réveille très tôt on retrouve tout de suite la rédaction pour le premier journal de ce jeudi des infos présentées sous forme de bulletin par Fatidien juste après je vous retrouve pour Yeewu Leen la seule matinale qui vous réveille et qui vous éveille. Bonjour à tous et bienvenue à cette première édition de la matinée. Thione Seck fixé sur son sort. La Cour d'appel rend son verdict aujourd'hui. Ses avocats souhaitent l'annulation des poursuites. Le lead vocal du Ramadan en prison depuis quelques mois pour une histoire de faux billets. Parlons tout à fait d'autre chose. Ouf de soulagement pour les pèlerins bloqués au hangar de l'aéroport Léopold Sédar Senghor depuis une semaine. Ils vont quitter ce jeudi à 11h Dakar, direction Médine. Maïmouna Ndoye Seck affirme que le roi d'Arabie Saoudite a accordé des visas à ses pèlerins sénégalais. Elle est interrogée par Cheikh Tidiane Dione. Effectivement, je confirme que les pèlerins qui étaient à Dakar, toujours à Dakar pour défaut de visa, vous devront partir, pour ceux qui en ont, demain à partir de 11h. Parce que quand l'information a été portée à l'attention de M. le Président de la République, il a pris des dispositions auprès du roi de l'Arabie Saoudite pour avoir des visas supplémentaires. Parce que je voulais rappeler que c'est parce qu'on avait atteint le quota des visas alloués au Sénégal que les derniers n'ont pas eu facilement de visa, il fallait l'intervention au niveau du Royaume d'Arabie Saoudite. Ceux qui ont eu le visa hier et aujourd'hui, le président a affrété un avion qui sera à Dakar tout à l'heure à 1h du matin et les pèlerins devront partir demain à 11h. Cybercriminalité et cybersécurité, enjeux et défis pour les forces de sécurité, c'est le thème de la conférence pour les mercredis de la police pour lutter contre la cybercriminalité. Il faut l'implication de tous, estiment les forces de l'ordre. Actuellement, la police a une nouvelle démarche pour freiner ce fléau. Pafara Nying Younous Diatta. La police nationale à l'assaut de la cybercriminalité qui a atteint des proportions inquiétantes au Sénégal. Pour lutter efficacement contre ce fléau, la cybersécurité a été instaurée pour la protection des données personnelles, ce qui nécessite cependant une large coopération. Aujourd'hui, aucun État seul ne peut parvenir à lutter efficacement contre le phénomène. Le phénomène est très complexe. Les infractions cybercriminelles ont une dimension transnationale. Les sites dans lesquels ces contenus sont hébergés sont à l'étranger. Donc on ne peut pas envisager aujourd'hui une répression efficace du phénomène de la cybercriminalité sans envisager un renforcement de la coopération internationale. Que la population sénégalaise ait cette culture de cybersécurité.
Et cette culture de sécurité même, parce qu'aujourd'hui, comme vous le savez, la lutte contre la délinquance, la criminalité ne peut plus être aujourd'hui uniquement réservée aux forces de sécurité et de défense. Des démarches sont entreprises par la police pour freiner l'élan des délinquants des nouvelles technologies. Il est jugé nécessaire de s'adapter en mettant en place une unité spéciale de lutte contre la cybercriminalité au sein de la direction de la police judiciaire au niveau de la division des investigations criminelles. Et ce laboratoire donc, est composé de fonctionnaires de police formés en la tâche, en la matière, mais également le laboratoire est doté de matériel de criminalistique informatique permettant quand même de collecter les preuves selon les règles de procédure. Même si le Sénégal dispose d'une loi qui permet de poursuivre les cybercriminels, la formation des juristes est une question non moins importante pour mieux faire face à la cybercriminalité. Une loi depuis 2008, une loi portant sur la lutte contre la cybercriminalité. Donc aujourd'hui, lorsqu'une personne est victime d'une infraction cybercriminelle, la personne a la possibilité de saisir les juridictions et ces juridictions seront amenées à statuer sur cette question. La cybercriminalité est une criminalité relativement technique où aussi bien les juges que les officiers de police judiciaire doivent être formés, doivent être capacités sur cet environnement assez particulier. Toutefois, pour une meilleure application de la cybersécurité, il faut relever plusieurs défis, en particulier le renforcement de la formation dédiée aux forces de défense et de sécurité. Série d'assassinats de Sénégalais à l'extérieur, des citoyens se prononcent, ils indexent parfois les candidats à l'immigration et interpellent les autorités étatiques qui doivent prendre selon eux des mesures pour les accompagner et élaborer une bonne politique sociale. Je vous propose de suivre ce micro-trottoir réalisé par Aïssatou Païfal. Pour la plupart, on me dit que là-bas, il y a des règlements de compte. Règlement de compte, soit que tu avais une dette, une personne, ou bien problème de drogue. La plupart, la majeure partie, Europe, il ne fait que de vendre de drogue. Racisme, cela s'explique par le racisme. Ils n'aiment pas les Noirs. S'ils étaient restés chez eux, s'ils avaient cru en eux, ils auraient pu développer leur pays comme le font les Européens. Il y a un sentiment de mal vivre en ce moment qui plane dans le monde, surtout dans le monde industriel. Eh ben, les gens, chacun se regarde en chien de faïence. Quand on voit un garçon qui vend des pacotilles et qui dévoile dans un restaurant des centaines d'euros dans le restaurant, alors que les 3/4 qui sont dans le restaurant sont au chômage ou ont été licenciés, bon, ben, ça crée des frustrations. Ici au Sénégal, il y a tout. On peut manger, toi, quand je te vois, tu me donnes quelque chose à manger. Bon, ici au Sénégal, on est même famille. On se vit même famille. Bu fekkee da ngaa jóge Sénégal dem ci beneen réew pour dem liggéey boo demee yàlla suturaal la nga yem fi nga war a yem yàlla mën na la dimbali nga dem si jàmm ñëw si jàmm. Ici maintenant, avec tout ce qui se passe sous la gouvernance du ministre des Affaires étrangères d'ici, il faut qu'il en tire les conséquences. Moi, je constate qu'au jour d'aujourd'hui, des consuls limogés ou rappelés, des ambassadeurs limogés ou rappelés, dans ce cas-là, qu'il en tire les conséquences et qu'il démissionne de son poste. Restons avec ces assassinats de Sénégalais de l'extérieur. Le dernier en date, celui de Lamine Senghor. Les populations parlent de négligence de nos autorités. Ces autorités parlent, elles, d'un mauvais procès à leur encontre. Sori Kaba, directeur des Sénégalais de l'extérieur, est interrogé par notre confrère Adi Atala. Où un cas de Sénégalais a été victime d'un assassinat à l'étranger. C'est lui, président de la République, qui s'implique. Et le dernier cas en date, c'est le compatriote qui a été assassiné au commissariat à Treichville. Il s'en est entretenu avec son collègue, président de la République ivoirienne. Et même en retour, le ministre des Affaires étrangères a envoyé un courrier officiel au nom de l'État ivoirien pour présenter ses excuses au peuple sénégalais, en prenant l'engagement de pousser ce dossier à terme pour que la lumière jaillisse. Ce niveau d'implication, on ne l'a jamais eu dans la gestion des Sénégalais de l'extérieur. Ça me dépasse, moi, directeur général.
juste pour dire que c'est un mauvais procès qui est fait à l'État du Sénégal, mais que nous répondons avec un mépris très simplement, parce que nous savons ce que nous faisons et nous savons le niveau d'instruction des dossiers. Et il n'y a pas un seul dossier qui est laissé en rade. Tous les dossiers sont suivis au quotidien, seconde par seconde, minute par minute, heure, jour par jour. Et nous rendons compte aux familles victimes également. Et je pense que c'est ça l'essentiel. Les usagers de la route en difficulté dans la banlieue dakaroise, par exemple à Pikine Icotaf, l'on se plaint beaucoup. Les tarifs ont doublé d'un seul coup. Les conducteurs de car rapides évoquent l'impraticabilité des routes à cause des eaux de pluie. Pour justifier cette hausse, les propriétaires de magasins vivent également un véritable calvaire. Suivez ce reportage signé Fatou Kinedem Khadim Sissé. Une chaleur accablante, une longue file d'attente au niveau des arrêts-cars. Pikine Icotaf, les usagers se plaignent des tarifs doublés. Je suis fatiguée, j'ai payé à 2 reprises entre les Parcelles Assainies et Icotaf. C'est sûr que je vais payer plus encore pour aller à Ben Barak. Les conducteurs des cars rapides s'expliquent. La hausse des tarifs est normale pour des raisons bien déterminées. C'est vrai, nous avons augmenté les tarifs, mais c'est parce qu'aussi, pour aller à Yeumbeul, nous sommes obligés de passer par Guédiawaye ou Thiaroye, et cela en 2 heures. Nous ne prenons pas le risque de patauger dans les eaux. Faux, rétorquent certains usagers. C'est de leurs habitudes de procéder ainsi, soutiennent-ils. Il faut qu'ils arrêtent avec ces histoires. Ce n'est pas à cause des eaux de pluie qu'ils doivent augmenter les tarifs. Je suis là depuis ce matin. À 500 mètres de cette station, les voitures pataugent dans les eaux de pluie. Les charretiers en profitent. Ils assurent la traversée, transportent des marchandises aux grandes dames des commerçants. Même avec les charretiers, c'est cher pour traverser ces eaux. Le tarif, c'est 200 francs. Ces eaux de pluie affectent le transport, indisposent aussi les propriétaires des magasins. Leurs activités tournent au ralenti depuis un bon bout de temps. Les clients nous appellent en disant qu'ils ont des difficultés pour venir ici. Les eaux sont là depuis des jours. Politica présent avec la conférence des cadres de l'Union pour le renouveau démocratique URD invite Djiboka à répondre favorablement à l'invité du chef de l'État, Macky Sall, en conférence de presse hier. Les cadres de l'URD ne considèrent pas l'attitude de leur leader comme de la transhumance politique, compte rendu signé Aminata Mbaresso Mohamed Soudjek. Politica dans les rangs du pouvoir en place. La conférence des cadres de l'Union pour le renouveau démocratique n'y voit pas de mal. Pour Khalignan et ses camarades, le secrétaire général de l'URD peut être d'un grand apport pour le pouvoir en place. La DPE, donc la direction politique exécutive du parti, réunie donc en session élargie aux cadres, aux femmes, aux jeunes, à toutes les structures, a donné donc mandat au secrétaire général de l'URD pour répondre favorablement à l'appel du président Macky Sall. Le Sénégal a besoin de nous par la voix du président de la République, dans les termes qu'il a donc énoncés dans son appel. Et en tant que citoyen, soucieux du développement du Sénégal et du devenir du Sénégal, quand donc l'État a besoin de nous, je pense qu'il est normal, en taisant donc toutes les querelles intestines, de pouvoir donc répondre et apporter notre pierre à l'édifice donc de ce pays-là. Il précise par ailleurs que leur leader n'a jamais été demandeur d'un quelconque rapprochement avec le chef de l'État et n'a jamais fait de la transhumance. Le terme transhumance politique est une bizarrerie typiquement sénégalaise qui n'existe que dans le langage politique sénégalais. Je suis très clair par rapport à ça. Maintenant, la transhumance, telle que vous la concevez, en tout cas telle que certains la conçoivent, ce serait quoi? Je ne rentre même pas dans cette définition-là. L'URD est un parti souverain qui a existé en 1998 et qui continue d'exister et qui continuera d'exister. Donc tout un parti ne peut pas transhumer. Si un parti se dissout dans un autre parti, ça c'est une autre paire de manches. Mais nous sommes URD, nous ne transhumons pas. Notre secrétaire général forcément ne peut pas transhumer parce qu'il est toujours le secrétaire général du parti URD. Et là, nous continuerons de travailler avec ceux avec qui nous partageons les mêmes valeurs. Un face-à-face également saisi pour déplorer les sorties de certains responsables politiques au lendemain de l'annonce du ralliement de Djibo Leyti Ka. Ils disent ne pas répondre à la provocation.
que nous ne répondons pas à certains colibés, que nous ne répondons pas à certains termes vraiment qui ne nous avancent pas. Parce que ces débats politiciens-là, ces débats vraiment, excusez-moi, de bas étage, nous n'y sommes pas. Le Sénégal nous attend ailleurs et nous attend donc sur d'autres thèmes qui sont beaucoup plus intéressants pour ce pays-là. Aminata Mbaresso, merci. L'actualité internationale à présent, le président de la transition burkinabé Michel Kafando et son premier ministre Isaac Zida, retenus par des militaires à la présidence. Des hommes de la garde présidentielle, autant pour moi, ont fait irruption hier lors du Conseil des ministres. Les deux hommes dirigent le Burkina depuis que Blaise Compaoré a été chassé du pouvoir en octobre 2014 après 27 ans à la tête du pays. Nous y reviendrons dans nos prochaines éditions. Sport pour finir, le bras de fer opposant l'ONCAV à l'ODCAV de Bignona prend une tournure plutôt inattendue. L'organisme national convoque 4 dirigeants de Bignona. Boubacar Diassi signe cette correspondance. Le bras de fer engagé par l'ODCAV de Bignona contre l'ONCAV dirigé par Amadou Kane prend une autre tournure. Le président de l'organisme national a convoqué 4 dirigeants de Bignona pour audition. Réaction de cet ancien de l'ONCAV. C'est avec beaucoup de regret que j'apprends cette nouvelle. Parce que l'ONCAV est une structure reconnue qui a ses règlements. D'abord, il faut dire que c'est le centralisme démocratique, c'est-à-dire que la base se soumet au sommet. Donc aujourd'hui, je ne vois pas comment l'ODCAV de Bignona peut faire fi des instructions de l'ONCAV. Ça, c'est avec beaucoup de regret que je vais pouvoir constater ça. Donc à partir de ce moment-là, ils doivent appliquer les règlements de l'ONCAV. Cette affaire pourrait s'étendre au-delà du champ sportif. En effet, lors de la finale départementale organisée à Thionkessil, le ministre chef de cabinet du président de la République n'a pas manqué de s'y prononcer. J'ai échangé avec eux et si cela se justifie du point de vue de l'organisation de la jeunesse, je crois qu'il est tout à fait légitime qu'on puisse apporter ce qu'on peut apporter pour aider à faire aboutir ce projet. Si cela se justifie d'un point de vue de l'organisation strictement des zones comme ils le disent et des ODCAV, etc., ça aussi on va s'y prêter. Mais on s'est posé des questions. Est-ce que c'est prévu par les textes? Est-ce qu'il y a un exemple ailleurs? Est-ce qu'on va innover? Et s'il faut innover, il faudra apporter des arguments. En tous les cas, les Bignonois attendent le verdict de l'ONCAV. Et si certains pensent que ces responsables seront sanctionnés, voire tout bonnement suspendus, d'autres sont convaincus du contraire. Boubacar Diassi, merci. Merci également de votre fidélité. C'est la fin de cette édition. Retrouvez la rédaction dans une demi-heure pour l'édition en Wolof. Exactement, 7h32. Rendez-vous avec la rédaction dans moins de 30 minutes. Ce sera pour un autre journal qui vous sera présenté en wolof toujours par Faty Dieng. Mbokk yi mbaa jàmm ngeen fanaane gërëm leen ci ànd bi ak télévision Futur Média journal bu njëkk bi ñu ngi ci àndoon léegi nii ak Faty ñu ngi lay gërëm bu baax te xam ni pareeguloo fii léegi ay minutes di nga dellu si pour journalu wolof bi xanaa rek ñu jàll ci xibaaru jaww ji météo bi tey jii xëy nañu quand même ak tàngaay bu gën a yemamaay par rapport ak démb ak bërki démb sama juumul. waaw tey moom xaw na tane ndax ñu ngi yeewoo ak 26 degré également la ñu am ci diwaanu Saint-Louis Podor moom mooy gën a tàng ci suba gi dina àgg ba 28 Matam 27 Linguère yi même température 27 Ndiarème 26 Kaolack Tamba 25 23 degré Ziguinchor Kolda 24 Kédougou moom mooy gën a feex ak 22 degré ci ngoon gi Dakar moom feex mi dinañ ko gonto 30 lay doon jàpp leen Saint-Louis 33 Podor moom
mooy gën a tàng dina dem ba 41 Pape Cheikh Matam àgg ci 39 Linguère 38 Diourbel 36 Kaolack 35 Tambacounda itam 35 Ziguinchor 33 Kédougou 33 et puis Kolda 34 degrés. ñu jëm ci waxtu marée yi marée haute yi bu njëkk bi 11h40 la bi ci topp ñu ngi koy xaar 23h20 marée basse bu njëkk bi 4h50 la woon bi ci topp 17h05 activité poisson maanaam lu jëm ci géej gi ak napp yi waxtu yi ca gën ngir dem nappi 3h46 la jàpp 5h46 bu leen rëccee mun ngeen xaar bu 16h46 ba 18h46 minutes tey nag jant bi fenk na 6h58 dina soo 19h10 Pape Cheikh. mu ngoog loolee xibaaru jaww ji la di météo bi ñu ngi leen di ñaanal jeudi bu neex ci télévision Futur Média sànq wax naa ko attraction yeewu leen bi tey El Hadj Mbaye Garmi moo ñuy magal ci plateau bi El Hadj nag dellu si ginnaaw ay vacances am ñu ngi lay nuyu gërëm la ci sa teewaay ci yeewu leen bi El Hadj. xanaa kontaan rek Baye Cheikh ak namm leen lool. ñu raw la lool. Baye Cheikh ni ma leen namee de xam naa yëgu leen ko sax. tukki nag te kenn namm la baaxul de waaye moom day namm nañ ko lool sax. mais xam nga Baye Cheikh su waxtu bi masaana jot. su ma leen gisul sax vraiment du ma bëgg. wallaay doo mais daal sama mbégte daal tàmbalee na tey. kon daan nga yeewu 7 heures. waaw non waaw daanaa xool tuuti xam nga léeg-léeg xam nga boo wëree bëgg a wayaan ci différents états. waaw te heure yi bokkul. waaw te heure yi doo mën a teel a yeewu. day jafe de. waaye léeg-léeg rek ñu envoyé message ne ma àggar mi ñu ngi laa laaj. wallaay Sénégal mais man a yàggatul. mu ngoog jeudi bu jot moo ñuy magal ci plateau bi pàcc boobule fàttaliku la ñu ko tuddee xam naa ci kanam daañ ci ñëw waaye laata ñuy dem ak moom ak ñi ma àndal fii ba 11h ñu jàll ci yéenekaay yeeg seeni xët l'observateur la ñu koy ibbee moom mi xëyeeg coowal roplaan bi daanu woon ci waaxi Tambacounda yi bu yàggul boobu nag ba tey enquête bi mu ngi wéy ci xëtu l'observateur ñu ngi ciy liir ni enquête bi dañu ko boucler. waaw enquête bi Pape Cheikh boucler dañ ko l'observateur moom moo nu ko xëy xamal yéenekaay bi dellu siwaat ci roplaan boobu daanu woon te itam ña ca faatu woon tolloon ci juróom-ñaar bokk na ci ab doomu Sénégal wala sax ñetti doomu Sénégal Yahya Diop médecin chef anesthésiste fële ca SOS médecin ak ñaar ci ay infirmiers lu ci mën a am nag ne ñu l'observateur moo ko xëy xamal ne nag enquête ba nanu ko sàkkoo woon ñu ngi koy wéy di amal te itam sax boucler nañ ko Pape Cheikh. bëri na ci ay yeneen yéenekaay yoo xamante ni ñëw nañ ci tey muy coow loolu nga xamante ni fi mu tollu tembe ñu ngi ñuy xamal sax ni tubaab yi yónnee nañu seen i ay borom xam-xam pour ñu gën a wéyal enquête boobu les populaires xëy tey ak coowal ujaaj yi ci aji màkk ren gi heureusement ba El Hadj Mbaye Garmi bokk ca waaye oustaz Ndiaga ci ñi demagul la bokk ba tey ñu ngi ñuy xamal sànq ci journal bi ne tey la ñu war a dem populaire xëy ni Macky affrète un avion pour les Hadj bloqués à Dakar. mu nga ujaaj yi ñu bloqué woon fii ci hangar bi Pape Cheikh dafa mel ni fitna gaa ngay bëgg a jeex ndax ne ñu njiitu réew bu Sénégal roplaan spécial la leen utal ba noppi itam ñaawlu lool tumuranke gi nu tumuranke woon benn ayu bés leneen itam lu ñu xamle ñu yokk ko ci ne Maïmouna Ndoye Seck moo ni sax Arabie Saoudite mujjee nañ leen daal di may visa bi tax ñu mën a dugg foofee amal seenuk aj le populaire xëy nag ne calvaire googee ak lépp luy coono tey jeex na ndaxte bu 11h tegalee ay simili daañu bàyyeekoo Dakar wutali Médine. voilà xam naa ni comme ñun dañuy topp action ba mu sës rédaction bi ñu ngi waaj a yónnee ay caméra ca hangar bu aéroport pour ñu xool ñoom ujaaj yooyu lee ban heure la ñuy dem ba ci Sud Quotidien loolee la xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu ngi ciy liir ni roppalaan bi leen di yóbbu ca kanam avion spécial la moom la ñu affrété ñu bind ci français ni Macky met fin au calvaire des pèlerins. loolee la Sud Quotidien xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Sud Quotidien moom it loolu la xëyee mu mel ni lépp lu doon coono ni ñu ko waxee jeex na yéenekaay bi xëy wax ko soxal ujaaj yeeg nanu tooge woon ci hangar ba di fa tumuranke ka toltolaan jiitu réew bu Sénégal roppalaan la leen wutal bu leen fas yéene yóbbu Médine gannaaw ba nu amee ñoom ñëpp seen visa yi leen tëye woon. beneen ni ponk ngi yéenekaay yu bëri xëy ci tey muy coowal Thione Seck enquête xëy tey nii ci xëtam bu njëkk Balago retient son souffle. waaw tey nag lay xam fu muy féete moom Thione Seck ñu teg ko loxo ay weer a ngi nii jëm ci mbirum faux billet ñu ne nag cour d'appel bu chambre d'accusation tey jii lay joxe àtte bi nu koy xaar di fàttali ne Thione Seck ñi koy layal Pape Cheikh li ñu bëgg rek moom mooy ñu annuler lépp
lu jëm ci poursuite yi maanaam li ñu koy toppee. démb rek bi ñu xëyee ci Café Info ak Adia Talla ñu ngi doon waxtaanee président Wade ak yenn ci ay bilan yoo xamante ni bëgg na ay ñoom defal ko ko Walfadjri xëy tey ci xëtam bu njëkk ni am na daje boo xamee ni am na ca kër Ablaye Wade ga ca France di Versailles. Ce que Wade a dit à ses troupes le départ de Macky au centre des débats loolee la ñu liir ci xëtu yéenekaay bii di Walfadjri. Walfadjri dellu si ci gisee président Abdoulaye Wade ak ki ñoñam ca tugal la Versailles la ñu gisee ca këram li mu bëgg rek moom mooy wala bokk la gënoon a fës ci seen waxtaan mooy naka la ñu def ba président Macky Sall jóge fi loolu nag di ay plan yoo xam ne jëm ci wàllu politique ak na nu bokkee ci kujje gi loolu tax na ñu amali leen ndaje yéenekaay bii di Walfadjri moo nu ko xëy xamal. Libération xëy tey ak koppar ak coow gi ci autoroute bi ñu tuddee Ila Touba ñu ngi liir ci xëtu yéenekaay bi ni ñi nga xamee ni ñoom la ñu dénk mbir moomule am na lu ñu jaawale jëm ci marché public ak yeneen ci ay mbir yoo xamee ni liñ ci tudd ci koppar bëri na ci autoroute boobule. bëri na lool Pape Cheikh CRBC la xam naa nag ci anglais la bay boo rek ñu tënk ko noonu. baat moo leen coincé ca Congo ñu ne nag lii duguleet ndaxte li ñu gis rek moom mooy bërëbu liggéeyukaay wala sax kuréel gi ñu dénk tabaxub autoroute Ila Touba fas yéene koo bàyyee ko Thiès wutali Touba Mbacké la ñu gis rek moom mooy bërëb liñ ko dénk daal moom bëri na ay njuuj njaaj muy kuréel googu le Pape Cheikh. Direct info xëy tey ak keesu nguur gi ma ngay laaj ndax ab laaj samp ci xëtu yéenekaay bi ni ndax keesu nguur gi dafa widd wax nañu ci yenn ci ay bor yoo xamante ne am nañu ko ak jafe-jafe entreprise yeeg li ñu tuddee demande sociale accentuée loolee ñu ngi koy lire ci xëtu yéenekaay bi di Direct info tey ji ci suba gi. ñu boole ca nataalu Amadou Ba bi ñu dénk wàllu finance ak lépp lu jëm ci koom ak koppar nguurug Sénégal laaj la ñu samp ñoom Direct info ndax kees yi nguur gi wala bokk gafaka yi dafa bënn loolu di laaj bu nu samp Pape Cheikh ndaxte ni nga ko waxee dañoo gis ay ponk yu bëri fii ci réew mi lu jëm ci ay bërëbu liggéeyukaay lu jëm ci askan wi ak seen nekkin jafe-jafe bëri na comme jafe ci yenn bërëb yi moo tax Direct info xëy samp ab laaj. laas xëy tey ci xëtam bu njëkk ak coowal suuf lu am ca boori dëkk bu ñu naan Sindia ak ay kilifa yoo xam ne ni ñu ngi ñuy xamal ni ku ci nekk jox nañ ko fa terrain loolee mu ngi ko tuddee la Basia des gros bonnets ak nataalu yenn ci ay kilifa yoo xam ne ni ràññee nañu leen ci réew mi. bokk na ci Idrissa Seck bokk na ci DJ Drogba Pape Cheikh la ñu gis rek moom mooy dañu jàpp daal ni ay kilifa wala sax ay borom doole dañu leen a jox sañ-sañ ñu jël suuf si nga xam ne baykat yi ñoo ko moom laas moo xëy xamal ñu ko wax itam lu jëm ci mbir moomee soxal suuf si ñu jàpp ñoom ci seen gis-gis suñu naataangoo ñoo ko wax ne lu ëpp ci loolee mbirum baykat la waaye nag borom doole lañ gis ne ñoom lañu koy jox. enquête bi ci yéenekaay bi sax mu ngi ñuy xamal ni ay hectares yu bëri lañ leen jox Idrissa Seck Yérim Sow Babacar Ngom Chawki Aïdous ak yeneen i gros bonnet loolu la yéenekaay bi wax tey jii ci xëtam bu njëkk Soleil tey xëy ak li nga xam ne ni moom la ñu tuddee PSE président de la République ca conseil des ministres ak ubbite bi rentrée daje boobu la nga xam ne ni yaa ngi koy wax sànq ci journal bi nee ñu avec le PSE le Sénégal est dans une nouvelle dynamique économique et sociale xam naa ni ay kàddu ko président la yéenekaay bi di Soleil xëyee tey ci xëtam bu njëkk président Macky Sall moo ko yëkkati ni nga ko waxee ndajeem ak jëwriñ la Le Soleil ñooñu ko xëy xamal li mu wax rek moom mooy lu jëm ci plan Sénégal émergent dafa bëgg indi coppite Pape Cheikh ci wàllu koom indi ko itam ci wàllu nekkinu askan wi loolu la ñu mën a jàngatee ci yéenekaay bii di Le Soleil. lii xam naa doo ci mën a sori ndax tàggat yaram la stade xëy tey ak ki nga xam ne ni moo am médaille d'or pour Sénégal di Binta Diédhiou. Binta Diédhiou décroche l'or ci Jeux africains yu 2015 xam naa ni Ndiaye digital wala Malal Junior Diagne dinañu ci gindi xëj na ca kanam waaye waxtaane nañu itam ci xëtu yéenekaay bi ci lu jëm ci Europa League Bordeaux ak Liverpool tey jii ci ngoon la 17h am nay mbir yu am solo yoo xamante ni ñoo ngi ko ci liir ak taxawaayu Kara ak ni mu nekkee danger contre Monaco loolee mu ngi ci biir yéenekaay bi nga xamee ni tàggat yaram rek ko yëkkati muy stade Fatick. waaw stade ñëw ci médaille d'or bu Binta Diédhiou doomu Sénégal bi Jeux africains yu Brazza la ko décroché ñu wax ni nga ko waxee itam ci tàggat yaram bi di football ak itam Henri Saivet mi nga xam ne dafay défier les Reds Pape Cheikh bàyyil ma yem foofu. mu ngoog loolee yéenekaay yi la dañuy desandi ak l'Observateur on va se rendre directement au niveau de la rédaction centrale du quotidien l'Observateur pour le menu détaillé du l'Observateur de ce jeudi 17 septembre 2015 une présentation assurée tout de suite par Abdoulaye Diédhiou. Bonjour Abdoulaye.
Bonjour Pape Cheikh Diallo, bonjour à toute l'équipe de Yeewu Leen. Je suis tout heureux de vous retrouver ce jeudi pour la présentation du menu de l'Observateur du jour, qui est revenu sur le dossier de la NACIM transmis au procureur. Et c'est pour relever que 2 enquêteurs français débarquent à Malabo pour entendre les pilotes fugitifs. C'est au moment où les recherches se poursuivent pour retrouver l'appareil de Sénégal Air disparu depuis le 5 dernier. L'enquête préliminaire sur la NACIM vient d'être bouclée et transmise au procureur de la République. 2 enquêteurs français sont à Malabo pour inspecter le Boeing 737-800 de la Guinée équatoriale à l'origine du crash avant d'auditionner l'équipage et son commandant fugitif. Également à la une de l'Observateur, Macky Sall qui affrète son avion et les pèlerins qui entrevoient la Mecque. C'est donc la fin du calvaire des 200 pèlerins qui étaient bloqués au hangar des pèlerins de l'aéroport Léopold Sédar Senghor de Dakar. Ils vont prendre le vol à destination de la Mecque ce jeudi. Le chef de l'État a affrété hier un vol spécial pour les convoyer à la Mecque. Ces pèlerins demandent par ailleurs au chef de l'État de démettre le commissaire au pèlerinage de ses fonctions. Nous nous rendons en présent à Thiaroye, précisément à Poste Thiaroye, où un menuisier a été surpris, le pantalon baissé jusqu'au genou, face à un mendiant de 9 ans. Le jeune menuisier a été surpris dans une position compromettante en compagnie d'un jeune mendiant sur la terrasse d'une agence de la LONASE. Il avait le pantalon baissé jusqu'au genou, arrêté au rond-point Poste Thiaroye. Il a été livré aux gendarmes de l'escadron de surveillance routière. Entendu par les pendeurs de Thiaroye, il a nié sans convaincre les faits de pédophilie et d'actes contre nature. Dernière note de cette présentation du menu de l'Observateur, nous parlons du consulat général du Sénégal à Marseille. La militante de la paire Yandé Ndiaye remplace Tamsir Faye. Et c'est pour dire que la gestion du dossier Tamsir Faye, ex-consul général du Sénégal à Marseille, vient de connaître son épilogue avec son remplacement hier en Conseil des ministres par le président Macky Sall. C'est désormais Yandé Ndiaye, militant de la paire à Limoges, qui le remplace à ce poste. Pour rappel, Tamsir Faye a été arrêté par la police marseillaise en fin juillet 2015 pour ivresse publique et exhibitionnisme. Voilà Pape Pierre, c'était tout pour la présentation du menu de l'Observateur du jour. À vous, à toute l'équipe de Yeewu Leen, aux téléspectateurs, à vos kiosques. Ben merci Abdoulaye. En tout cas ñu ngi ñaanal lecteurs yu l'Observateur mu ngi doon présenté menu yu l'Observateur bi ci français comme ni ñu koy defee fajar gu jot en direct lañ ci ànd ak ñoom foofee ca Médina fa la rédaction centrale bu l'Observateur nekk. Mbokk yi ba jàmm ngeen fanaane 7h45 mooy doog a jot ñu jox leen nu mu gënee gaaw taux de change bi bu ko defee sunu xarit yi mën a sukkandiku ci CFA boo ko dee méngale mbaa nga koy weccee ak yeneen i xaalis livre sterling euro ba ci dollar. Xeetu koppar yooyu la nga xamee ni tukkikat yi bëgg nañ di ci bàyyi xel xam naa ne El Hadj Bay gar mi weccee koogul El Hadj weccee koogoo waaw pound nag man li ma ci neex mooy moom daanaka yegg na ñaar téeméer. waaw moom daanaka yegg na ñaar téeméer wan ñu ko Pape Samba ak waaw mu ngoog de gis nga pound bi. àgg na ci 1000. waaw moom daal daanaka bëri na lool xam nga mën nga koo méngale tuuti ak livre sterling xaalisu ñoom Angleterre ak ñoom ñooñu waa Grande-Bretagne yi. waaw mais bu Suisse bi nag. waaw bu Suisse nag xam naa ni daanaka yegg na ci daanaka léegi mu yegg téeméer ay 400 et quelque la bu dee da nga bëgg a wecci 1 franc suisse ak CFA daanaka ay 400 et quelque la yeggagul téeméer bu dee euro bi nag moom ak CFA comme d'habitude moom amul ay coppite yu bëri moom daanaka téeméer ak ñaar fukk wala téeméer ak fanweer ak téeméer ak lu teg la. waaw daal kon mooy waay. allez on vous montre bu dee xaalisu Amérique $1 mu ngi toll ci 582,012 francs CFA 1 euro mu ngi toll ci 655,957 francs CFA une livre paraît-il que c'est ce que je dois dire au lieu de 1 livre mais une livre mu ngi toll ci 893,115 francs CFA El Hadj Mbaye Gat mi daanaka livre moom mu ngi toll ci ñaar téeméer bu dee un yuan chinois xaalisu Chine nag bëriwul boo ko dee méngaleeg CFA ndax mu ngi toll ci 91,3903 francs CFA loolu taux de change bi la laataa ñuy ñëw ak yéen ci li ñu déggee ak yéen jëm ci wàllu bourse ak évolution sunu koom bu loolu weesoo ñu jàll ci waxtu julli yi laataa ñu dem ci prière yeeg ci jàngu yi ci réew mi ak suñu mbokku chrétien yi bu dee julli bi ci waxtu yi fii ñuy waxee ak yéen mu ngi toll ci suba teel ñu ngi koy julli 5h48
tisbaar dañ ko julli 13h05 takkusaan nañ ko julli 16h24 timis mu ngi toll ci 19h16 gée mu ngi toll ci 20h18 suba teel bi fajar jotee julli nañu ko 5h48 tisbaar 13h 1h05 takkusaan 4h24 timis 7h16 gée 8h18 waxtu mees yi ak suñu mbokk chrétien yi li ko tàmbalee cathédrale ba Saint-Joseph ñu xool ni amul ay coppite ci heure mees yi ndax ba fajar jotee ca cathédrale am na mees bi 7h jotee dina amaat mees tey ci ngoon bu 18h30 jotee ca martyr de l'Ouganda ci fajar gi bi 6h30 jotee am na mees dina amaat mees tey ji ci ngoon gi bu 18h30 jotee ca église bu Saint-Joseph dina am mees tey ji ci ngoon gi bu 18h30 jotee ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex on vous souhaite un très bon jeudi merci ngeen yeewu àndandoo ak ñun ci télévision Futur Média ñu ngi jëm ak yéen 11h 7h48 mooy doog a jot dañuy jàll ci horoscope bi comme ni ñu koy defee fajar gu jot Zeyna lañ ci àndal. naka suba si mbaa jàmm nga yeewoo tey tani ji lu mu wax. mu wax nag bëri na tey ji Pape Cheikh di jeudi 17 septembre 2015 bélier ñi ngi leen di wax ne jamono ji dafa am ay pensées négatives yoo xamante ne dafay traverser seen esprit te loolu yëpp nag mën na leen créer ay soucis de santé ñu ngi leen di jox nag benn proverbe qui veut voyager loin ménage sa monture di leen wax ñu xalaat si bu baax a baax. waaw ay bagages surtout ki dañu koy waajal. waaw da nga koy waajal. taureau yi nee nañ leen tey ji kat cette journée pourrait être consacrée à leur conjoint même bu fekkee ne tey ji kooku nekkul ñoom mun nañ ko remonter le moral ci ñoom rek la des pour kooku nekk tey. Gémeaux yi nee nañ leen ñoom tamit que nekkuñu en grande forme tey jii ñoom itam ba tey dañoo am ay pensées négatives surtout nag ci seen cadre liggéey ñi ngi leen di wax ne nag nañu ressourcé wu à la maison wala ñu def une pause ci seen cadre liggéey ba tey su fekkee ne lu mën a nekk la. voilà Mado yaa ngi feeñ. Cancer. man dama baal ma de dama xamul looy jokkalante ni yow teel ngaa jokkalante ni ok. Pape Cheikh ma jàll ci cancer yi nee nañ leen tey jii kat dañu nekk à l'écoute de leurs enfants et ils prennent beaucoup de plaisir à les distraire yóbbu leen balade te xale yi nag dafa mel ni ils les leur rendent bien. ma ñëw nag ci lion yi nee nañ leen su fekkee ne tey jii dafa am un membre de leur famille boo xamante ne dafa am souci wala mu nekk dans l'embarras mun nañ ko rendre service soit directement wala ñu conseiller ko li wóor ba wóor daal mooy dina nekk loo xamante ne kooku dina ko apprécier bu baax a baax te soxla na ko. Vierge yi nee nañ leen ces jours-ci mun nañ déplacer au plus souvent que d'habitude su fekkee ne nag ils savent se mettre en valeur résultat yi siy jógee dina nekk loo xamante ne lu positif la. ma ñëw ci balance yi nag nee nañ leen c'est dans le calme et le silence que la ñu nekk di def le point ci seen situation financière quitte à régler nag quelques factures parce que qui règle ses dettes s'enrichit. dëgg la. Scorpion. nee nañ leen après ces quelques jours de stress tey jii kat am nañ possibilité reprendre contact ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni ay xarit ak seeni ay connaissances bien que la fatigue soit là ñi ngi leen di diggal di leen conseiller que nañu sourire nañu efforcer wu sourire même bu fekkee ne dañoo sonn et que amuñu envie. ma ñëw nag léegi ci Sagittaire yi nee nañ leen après le tumulte et les agitations de ces derniers jours tey jii ñu ngi éprouver wu le besoin de décompresser nañu dem ressourcer wu auprès de la nature dans le silence dina doon loo xamante ne mooy gën ci ñoom tey. Capricorne su fekkee ne actuellement dañu nekk en vacances tey jii kat dinañ am occasion am ay xarit yu bees dañu laisser les faire choses mais. laisser faire les choses plus tôt mais nañu pratiquer surtout l'ouverture nañu ubbeeku daal ba nit ñi war leen mën a ñeme. Verseau nee nañ leen nag pour arriver au sommet il est essentiel d'investir dans du matériel costaud et fiable alors seen projet ak seeni ay objectifs lu mu mën a nekk ñu ngi leen di wax nañu xalaat ci li ñu leen wax nii bu baax a baax et méditer sur la voie à suivre. ma pare ak poisson yi nee nañ leen ils ont un grand besoin d'évasion en ce moment alors ñu ngi rêver de voyage et d'aventure ñu ngi leen di conseiller nañu briser la routine en allant dîner quelque part par exemple Pape Cheikh loolu la horoscope wax tey. jeex na ca kanam lay doon parce que da ngay dellu si pour nos amis internautes yi di nga àndandoo ak ñoom bu ko defee seeni commentaires tu en choisiras juste quelques pour les lire en direct. voilà Pape Cheikh tout à l'heure dinaa ñëwaat ak commentaires internautes yi nos
amis nôtres te tey jii nag Pape Cheikh dañuy rejoindre un tout petit peu l'actualité xaw a teg tuuti humour bi de côté parce que dañu gis ne temps yi sénégalais yi nga xamante ne dañ leen di rey à l'étranger dañoo bëre alors tey internautes yi dañ leen di laaj lan lañ si xalaat en tant que sénégalais ak lan la ñuy ressentir ci kanam tuuti rek ma dikkaat ak seeni commentaires. C'est vrai que sujet la bu soxal ñëpp ñu ngi gis sax y a beaucoup de sénégalais qui réagissent on a un ami journaliste Ibouba ak quelques sénégalais yu nekk France ñu teg seen ay mouvement El Hadj Mbaye Garmi bi nga jógee bitim réew ak léegi yàggul mais boo fa demee da nga yërëm sax sénégalais yi am nañu jom ay jàmbaar lañu nangoo nañu liggéey lu ñu am indi ko seen réew jox seen i wayjur ak ñun ñi fi ne donc buñ ci bëggee boolee di leen métital ak di leen toroxal day metti xam nga Pape Cheikh dernière marche bi fa la ma fekk bi nga xamee ne lakk gu mag googu xew na ca Rue Mera ndax man maa ngoon Havre sorewunu waaye Pape Cheikh solidarité bi nga xam ne ni moom la Sénégalais yi def ànd ñi nga xam ne nii dañuy ay africain lañu boo leen xoolee xam ne ñi comme ay naar lañu ñëw ñoom ñépp ñu bokk ci marché bi moo lay wan ne ña fa nekk li nekk ci seen xol neexul parce que xam nga nekk ci réew boo xam ne bii dañ ne réew mi réewum démocratie la te démocratie bi dañ ko tudd noonu rek kenn du ko doxal au fond loolu moo xew ci réew yi nga xam ne nii moo tax suñu autorité yi am na foo xam ne fi war nañ ci waxtaane ak ñi nga xam ne ñoom lañu ko seq il faut que ñu gën a am poigne il faut que ñu gën a am fit il faut que ñu gën a ñeme di régler yenn situation mais Pape Cheikh dama lay wax ku mel ni Léopold Senghor musul am complexe ci tubaab wallaahi su ma saan jàkkaarloog moom li ma ko bëgg a wax dafa koy wax loolu Lamine Gueye meloon loolu dafa war a dellu si parce que dëgg mooy dëgg am na ñoo xam ne ñi boo jàkkaarloog ñoom da nga leen di wax dëgg parce que nga Sénégal àddina ñépp ñoo ko bokk kenn ku ci nekk mënul yem ci sa territoire kon nag dëgg-dëgg dialogue boobu dafa war a am Sénégalais yi tamit xam tamit fi nga xam ne fi la ñu war a yem ñu yem ci tamit parce que Pa Cheikh boo déplacé dem ci réewu jàmbur am na yoo xam ne yi sa yoon waru ca nekk liggéey dem sa kër rek moo la war mooy régler waaw boo duggee nag ci leneen mën la ci fekk moo daal dëgg-dëgg daal vraiment seen xol neexul wallaay seen xol neexul moo tax seeni commentaire ñu ngi koy xaar parce que loolu mooy sujet discussion bi ci internet bi ci page officielle bu Facebook ca kanam daan ci tànn juste quelques commentaires donc dites ce que vous voulez ko defee ñu ànd ci sénégalais gis nañu itam seen solidarité ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax noonu rek la defe naa nit day jàppale nawleem te loolu moo tax fàttaliku bi ngay def jeudi bu jot ci yeewu leen bi am njëriñ parce que da ngay fekki ñi nga xamee ni ñoo nekkoon ci réew mi ku nekk nekkoon kilifa ba nekkoon amoon poigne nekkoon naka laa koy tuddee ay nit yu charismatique ñooñu da ngay leen di fàttaliku dañ leen di fàttali sunu xarit yi jeudi bu jot mais xam nga Pape Cheikh dafa am benn touche boo xam ni dañoo sax ci valeur màgg ci dund ci ba mel ni ñu war a mel ci seen réew ñooñu li tax ma leen di delloo si pour ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñu war a xam fi ñu teg seen tànk parce que Pape Cheikh nit bu ñàkkee repère amatul dara déedéet moo tax touche la boo xam ni gis naa sax ci wareef ñu ngi koy bëgg a indi waaye du ma ko bàyyi ak ñoom de. déedéet mbay. je les attaque. man mii porté naa leen plainte. dinaa leen attaqué man bind naa lettre yónnee ko direction bi ne leen déedéet. dëgg yow sax laa ca xawoon rus tuuti. man tamit sama yaay laa tuuti. ndax lin la jur. waaw doom laa fa de. waaye Amadou Mbaye Garmi. doom laa fa de. bu dee maslaa day maslaa rek. doom laa fa rek benn yoon. doom laa fa de mbay comme nag yow la nu jur. waaw wax ak ñoom je ne les laisserai pas avec ça de. parce que Pape Cheikh xam nga lan la xel di jariñ xalaat. wallaahi. soo yoree sa yëf te bëgg ko duufal. da ngay dem nga xalaat. waaw noo koy duufalee nga dem. waaye comme doom laa fa. mais dañ la jur wax la ñoom bi te boobu nag mooy wax bi gën a oyof. ñu wax ko nag tey pour le moment waaw pour le moment ci alxames parce que man quand je tape quand il est chaud et te je tape fort. oui. Baye Cheikh. kon fàttaliku ak El Hadj Mbaye Garmi ca kanam lay doon teg ci itam ak Mado très rapidement laataa ñuy dem ci pàcc bi ñu jagleel tàggat yaram comme jeudi bu jot dañuy dugg ci arts martiaux yi tey nañ dem benn salle boo xam ne dañuy présenter taekwondo alors Mado ci kanam di nga ñëw ci maquillage yenn saa yi xale yu jigéen di kaas ne dañuy maquillé wu mais seen maquillage day gaaw a faare tàngaay bi
puis il y a toujours des techniques paraît-il parce que man dama la gis nga ñàkk mukk et pourtant da ngay def ay maquillage yu rafet. effectivement Pape Cheikh comme ni nga ko waxee maa ngi lay nuyu di nuyu tonton Garmi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi seetaan yeewu leen donc comme ni nga ko waxee tey dañuy joxe ay astuces parce que xam nañu que ñi ngi nekk ci période de tàngoor vraiment donc on a besoin de bien traiter notre teint maanaam maquiller ko ba duñu ñàkk tey nag dinañ recevoir benn spécialiste boo xamante ne mi ngi tudd Fatou Sarr di créatrice su marque True Colors bu mu ñëwee mu gën ñu ci jox ay trucs et astuces. voilà parce que poudre bu baax dégg naa ñu naan loo ko jëndee jar na ko donc marque yi lu jar a xool la on vous donnera des astuces ak de très bons plans pour jigéen ñi surtout jëm ci wàllu maquillage ak Aminata comme chaque jeudi défi 10 tey waaw. xam nga Pape Cheikh dañu yaakaar ne lab ci géej rek la. poudre bu faare sax lab la. dëgg la de yenn saa yi maquillage bi fort ba nga faare. kon bëgg nañu ngeen bàyyi ci xel bu baax ak Mado ca kanam lay nekk Aminata Defi 10 moom tamit mu ngi waajal ci ginnaaw pour ñu dem seeti kii tudd Jaraaf Seck alors Jaraaf Seck nag tey moom moo relevé défi bi et puis ak Bijou on verra ce qui fait le buzz actuellement sur internet on parlera drogue am na ci lu muy yàq ci réew mi ci ndaw ñi bëri na ci ay mbir yu am solo yoo xamante ni borom xam-xam yaa ngi koy waxtaane tey nag daañu invité ki nga xamante ni moo di président association préventive de lutte contre la drogue la toxicomanie et le VIH sida muy Badaraba moomee dinañu indi ay leeral jëm ci wàllu sensibilisation ci wàllu drogue ba noppi itam Alfi di nga ñu toggal roulade de poulet farci gratiné loolu mooy xeetu ban togg roulade de poulet farci gratiné et gratiné d'accord ok maanaam ñu jël ay poulet farcir ko. rouler ko. puis gratiner ko Pape Cheikh. d'accord donc mu nekk xeetu recette yoo xamante ni dina baax ci tabaski bi. parce que lu ñuy def ci poulet rek mën ngañ ko transformer def ko ci yàpp Pape Cheikh. avec les beurre sofia yi nga xamante ni mënul ñàkk ci tabaski bi Pape Cheikh. voilà et puis ci Café Info tey comme chaque jeudi daan ci àndandoo ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Tidiane Diagne bu rajo Futur Média tey dina ñëwaat ci jafe-jafe visa yi nga xamante ni ci aji Makka ren gi yenn ci suñuy ujaaj am nañ ko ba noppi itam daañu waxtaan ak moom ci li ñu tuddee bradage. ca boori aéroport Léopold Sédar Senghor bëri na ci ay coow loo xam ni juddu na ci boori parking beeg ñoom seen lan lañ ci war a comprendre ci Café Info ca kanam daañu ci àndandoo ak ki nga xam ne ni moo di Cheikh Tidiane Diagne kii mu ngi ñuy préparé le jóg job tey daañu waxtaanee ci xale yi nga xamante ne ñooy wut liggéey joxe seen i CV gratuitement ba noppi itam jox leen ay conseils yu am solo laata ñu ànd ak Fatidien pour journal 8h bi li ñuy def rek mooy jàll ci. partie bi ñu jagleel arts martiaux comme chaque jeudi tey nag dañuy dem seeti ki nga xam ni moo di Abdoulatif Guèye moom ma nga nekk centre bopp alors Abdoulatif moo ñuy présenté yenn ci ay techniques yoo xamante ni am na ci art bi ñu tuddee taekwondo. soqee ko fale sa Corée art martial bii di taekwondo doon na xeetu sport de combat bu wër àdduna bi yëpp yegg ci Sénégal ëpp na fanweeri at. taekwondo nekk na lu am solo lool ci dundinu kii di ko jëfandikoo. base taekwondo yar la soo xoolee taekwondo ki koy jàngale nga ñëw dugg salaam amul éducation amul yar taekwondo mu base mooy yar taekwondo la force du taekwondo mooy yar si nga man ku moom mën a eggil ba muy ne miir bi sax mu dóor ko miir bi bët parce que yar la damay respecté miir bi. planche bi ñuy taxaw di toj planche bi di toj su ma la neexee léegi am naa planche ma won la démonstration ma won la kuy respecté wul planche ak kuy respecté planche ndax mën nañ ko toj ma won la ñaari ñuy respecté planche boo bëggee ñu def démonstration planche yaa ngi fii ñu won la kenn kuy ma won la kenn koo xam ne xëy na du comprendre planche mooy lan du ko respecté bu ko dóoree du toj ak koo xam ne day respecté planche bu ko dóoree mu toj. yar ak teggin doon di ko lal taekwondo nekk na xeetu xeex bu boole attaque ak défense. doon na it lu mën a aar nit ki ci bu jàkkaarloo ak agresseur. taekwondo dafa dangereux ci attaque parce que day attaquer à distance de 10 mètres da lay attaquer du art martial boo xam ne sa zone intime ngay wàññi dugg nga pare da ngay taxaw à 10 mètres waa ji def waaye soo boo xam ne da ngay tiit sax mu ñëw fekk ci la moo tax gars yi moom la ñuy utiliser ci cinéma yeeg yooyu voilà gars yi def cascade ak yooyu yëpp moom la ñuy utiliser. soo xoolee même dans les brigades d'intervention yëpp moom la ñuy utiliser alors c'est discipline bu kii la mais discipline bu ñu koy jox dañ ko war a yar ba pare bu ñu ko yaree ragal lay doon ragal nag du tapet ragal mooy xam sa droit
voilà ragal mooy xam sa droit mooy xam ne lii yaa ko moom lii waajee ko moom mais waaj li moom xamu ko te da la bëggoon dugal si leen nga baal ko ngir yàlla. xale nekk askan bu kii di maître Guèye bàyyi xel lool ci pratique art martial bii di taekwondo ndaxte bantkat sa ba muy tooy lañ koy jubbanti. te xale yi dañoo am droit comme mag ñi li ñuy jàngal ci taekwondo Sénégal li tax avancé wul mooy xale yi dañoo ñëw léegi bëgg a taekwondo moom xale yu ndaw te préparé wu ñu woon loolu ñiy taekwondo muy dugg ay mag lañ doon jàngal ay mag ñoo fi nekkoon ñu ñëwoon dugg ci police bi dugg gendarmerie dugg camp militaire yi ñu jàngal ay militaire ay mag bi ñu demee ba affaire yu bëri nag ba gars yi mag ñi travail ko mag ñi liggéey ci liggéey yu bëri xale yi commencé jot te programme mu xale yi ak programme mag yi gis nga programme taekwondo kuy def 35 ans ak programme bi def 3 ans ñoo yem même programme bu ñuy passé ceinture jaune ñoo yem même programme dama ko kaas ba sonn loolu amul fenn xale buy def préscolaire ak ki nekk université même bokk même programme amul fenn loolu dañ ko war a xoolaat ñun dañu war a xoolaat duñu ne ay répétiteur yow dañ lay jox rek yow ngay topp noonu rek doo xoolaat sa bopp te dëkk yëpp avancé nañu France changé nañu dëkk yëpp avancé nañu yow nga toog rek ne way nii moo fi am lu lay continuer mais xale yi dañu avancé léegi ay xale yu man xale yi may yar yi dañuy kuus am na xale ñuy kuus bi ñu ba duggee taekwondo la leen bàyyi kuus parce que taekwondo da lay jox benn personnalité xale bi day dem ba si yàgg benn yoon la ñu saw fii te ma ne bu leen kuus ñu saw benn yoon ma ñëw wax ak ñoom ñu bàyyi saw tey travail nañu ay réflexe ay dem nañ tabal ay tableau santé lañ doon wax quoi te travail mais dañuy def ay ateliers yoo xam ne santé lay wax ay ardoise dañuy def ñu def si ay nez organe ay yooyu pour di leen fàttali surtout trafiquant d'organes yi def xale yi toujours temps yi yëpp laa leen de sensibilisation pour ñuy jël seen parce que xale yi dañuy jël 7 heures du matin 6 heures du matin di jàngi léegi moo tax taekwondo doo baax si ñoom pour ñu leen di sensibiliser mais ñuy def ay ateliers yoo xam ne dina leen permettre au moins ñu jàngale. voilà ñu ngi gërëm Kouli Kassé moom nag mu ngi bokk ci rédaction bu Yeewu Leen moo ñu defal reportage boobu jëm ci art martial boobu tudd taekwondo moom lañ leen doon présenté d'ailleurs ci Jeux africains yi ñu ngi ñuy xamal ni Binta Diédhiou am na médaille d'or pour Sénégal ñu ngi koy félicité Binta Diédhiou moom da doon day def li nga xamante ni moo di taekwondo en tout cas pareegul parce que li ñu mën a wax ci taekwondo ku ne xam na ni bëri na moo tax ñu mosal leen ci tuuti et puis peut-être d'ici jeudi prochain on viendra ci yeneen étape yoo xamante ni soxal na aar boobu ñu tuddee taekwondo et puis ñu ngi gërëm maître ñun depuis ñu nekk xale xam nañ ko ci wàllu art martial surtout taekwondo parce que yàgg na accompagner ay policiers surtout waa BIP pour ñuy assurer suñu kaaraange. 4 mooy doog a jot ba tey ñu àndandoo ak yéen ca fajar ba tey ñu ngi jëm 11h ci télévision Futur Média ñëw nag bàyyi leen ak rédaction bi xam ngeen ni fu ñu xëyee da ngeen di tàggoo ak kumpa bàyyi leen ak Fatidien ci jotaayu xibaaru suba gi bu noppee ñu àggali suñu lu baax. ngeen jëf mbokk yi ci seen teewlu ak seen kóolute ci télévision Futur Média xibaaru suba gi bu njëkk ci wolof ñu doore ko ak mbirum Thione Seck tey jii dina xam fu mu féete ndax cour d'appel dina joxe ab àtteem ci fàttali ñi koy layool di sàkku rek ñu koy toppee ñu bàyyi ko moom Thione Seck nag ñu tegoon ko loxo lu toll ci ñetti weer ngi nii wala mu jege ko ci lu jëm ci mbirum faux billet lañu kaa tuumaal ñu wax ci leneen mbokk yi sunu ujaaja nekk ci hangar aéroport Léopold Sédar Senghor mu mujjee mbir mi dafa mujjee sax baax ci ñoom wala boog jàpp nañu ne tey ji daañu dem ca Médine ki xam ne lu ni mel di jëwriñ bi di Maïmouna Ndoye Seck mu ne am nanu roppalaan tey nag bu 11h jotee ci suba gi maanaam fii ak waxtu yu néew ci lañ fas yéenee bàyyeekoo Ndakaaru wutali bërëb bu sell ba gannaaw ba ñu leen mayee li nga xam ne moom mooy visa dañu koy teewlu ay kàddoom Cheikh Tidiane Dione ak Younous Diatta ñoo ko taataan. damay dëggal ne pèlerin yi nga xam ne dañu nekk fan yi yëpp ci hangar bi ndax amuñu visa bu leen permettre ñu dem aji président affrété na loué na benn avion incha allah ñëpp ñi nga xam ne am nañu visa avion boobu dina leen yóbbu ñu mën a yegg Médine balaa ñuy tëj espace aérien bi pour permettre leen ñu def seen pèlerinage. waaye yaakaar nañ ne en tout cas ñi nga xam ne ñooy dem ci commission bi
ñëpp yaakaar nañ ne seen visa génn na dinañ mën a dem. mu nga ñu wax ci leneen muy lu jëm nag ci àllarbay police yi nga xam ne dañuy taamu ponk yu am solo ngir waxtaanee nekk démb nag ci àllarba ñi ñu taamu lii di cybercriminalité ak lu ci jëm ñu ne nag nan la sunu takk der yi fas yéenee xeex lu ni mel loolee xeex ko mën naa nekk du suñuy kàddu ñoom takk der yi ñoo ko wax waaye faw askan wi dugal ci seen loxo lu ci mën a am moom sunu police bi am nañu ay doxalin yu yees yoo xam ne neenu bu nu ko tëralee am nañ njortu bu rafet ne loolee daanu ko fi jëlee Pape Fara ñi ngi Yunus Diatta ñoo ko teewe woon. police bi nag jukko ngir faagaagal ñi nga xam ne ñooy def wàllu cybercriminalité mu jéggi daya lool fii ci réew mi ngir xeex li nu mel nag ñu daal di taxaw lii di cybersécurité bu ko defee ku ne mën a sàmm say jumtukaay waaye ci loolu faaw ñu am ci lëkkaloo bu yaatu. teef yi nga xamante ne moom la ñuy def di ko jaarale ci xarala yu bees yi xam nga loolu souvent criminalité la boo xamante ne yemul ci réew mi rek dafa am ay répercussions partout dans le monde donc tey Sénégal bu bëggee xeex mën naa ne jàngoro boobu noonu pour xeex ko il faut que rek mu en coopération bu mu def ak dëkk yi nga xamante ne àdduna bi yëpp parce que benn dëkk rek mënu la xeex phénomène boobu noonu ba mu mën ci am ndam. jumtuwaay yu bees yi daa soxla lëkkaloo ak ñeneen nit ñi nga xam ne duñu ay policiers lëkkaloo boobu am na parce que opérateurs yi police lay liggéey ak ñoom mais population bi également il faut que mu jàpp ci. ñu teg nag ay jumtukaay ngir faagaagal ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo xaralu yees yi di def naka su dul noonu. jumtukaay yoo xam ne daf leen permettre ñu mën a def ay enquêtes ci internet jox leen ay jumtukaay également ay jumtukaay yoo xam ne daf leen di permettre donc ñu mën a collecter preuves yi ci internet te respecter également les droits et les principes fondamentaux donc de l'être humain. bu dee sax Sénégal am na loi boo xam ne mun ngaa topp ñiy def wàllu ñaawteef boobu waaye faw ñu daal di tàggat ñi nga xam ne ñoom ñooy àtte ñu mun a janook cybercriminalité. depuis 2008 am nañu loi am nañu texte boo xamante ne dina may juge bi mu sanctionner cybercriminalité waaye juge boobu boo ko joxee loi bu baax te formé woo ko moom. boo ko waxee luy serveur day am jafe-jafe xam lan mooy serveur day am jafe-jafe xam la nan la internet di fonctionner juge boobu bu dee juge d'instruction war a def ay investigation cybercriminalité dina jafe lool. ngir am ndam nag ci wàllu woowu ñu daal di taxawal lii di cybersécurité faaw nag ñu daal di jël seen i matuwaay rawatina ñu daal di tàggat ñi nga xam ne ñoom ñooy jaamaarloo ak def katu ñaawteef yooyu. Pafara ñi ngi ñu lay sant di la gërëm ñu wax ci doomu Sénégal yi ñuy faat ca biti réew ñiy dund fii ci réew mi. joxe nañ ci seen xalaat ñenn ci ñoom ne ñu nag ñaawlu nañu ko ñoom ñëpp waaye nag la ñu wax rek moom mooy am na ñoo xam ne léeg-léeg seen doxalin itam ca Europe du ba ñu taamu terewul ñuy sàkku nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy njiit yi ñu taxaw ci ba mu mat jàppale leen dañu leen di teewlu laaj ak tontu dox seen diggante ak Aïssatou Paye Fall Thierno Laurent Mendy. d'après man sama gis-gis ak sama xam-xam bu gàtt quoi la plupart su fekkee yaa ngi dem di liggéey sa liggéey. convenablement yàlla nag mooy rey nag la plupart mais la plupart li ci ëpp dégg naa règlement de compte lay doon ak nit ki daal. bu fekkee da ngaa jóge Sénégal dem ci beneen réew pour dem liggéey boo demee yàlla sutura la nga yem fi nga war a yem yàlla mën na la dimbale nga dem si jàmm ñëw si jàmm. rey yi facteur bu nekk la di nga dugal léegi train dem campagne yi Allemagne wala dem campagne yi Bruxelles dugg train ñëw ci restaurant bi war a añ waaye ñu ne la fayal nga ubbi sa gafaga daal di génne ay centaines d'euros te dëkk yooyu yëpp dañu catastrophique ay tubaab yu weex ñu amoon liggéey fa fukki at 15 ans ñu dàqaleen ainsi de suite ñoo xam ne génn nañ seen kër toog di la gis yow mi jaay ay pakoti nga mën a am xaalis bu toll nii yooyu frustration yu mel noonu dafa bari. racisme am na si ba pare tamit bëgguñ noir te noir tamit xamuñ seen bopp bu ñu resté woon seen dëkk gëm seen bopp xam ne ni Europe def ba développé ay nit a ko développé ñu def noonu seen réew tamit seen réew noonu lay def. surtout man Sénégalais l'extérieur 42 ans maa ngi pare 69 laa fa dem Sénégalais l'extérieur ba léegi mënuñu gis action bu ministre des affaires étrangères def si au Sénégal par contre fële si àll yi nañ xool ambassadeurs yi fa ne nañ xool consul yi fa ne nañ xool conseil technique yi fa ne nañ xool attaché d'ambassade yi fa ne mais ñu xool leen càmbar li tax ñoom kenn yëngatuwul
mais seen liggéey du leneen lu dul saytu toppatoo askanu sénégalais yi nekk ci bitim réew. ñu des ba tey ci doomu Sénégal yooyu ñuy faat ca biti réew bi ci mujjee nag di mbirum Lamine Senghor ñu faat ko foofule ca France ak itam beneen doomu Sénégal ca Brésil bu nu taaloon te mujjeewul faatu lu ci mën a am askan wi moom ne nag nguur gi ak ñi mu àndal ñoo defut la leen war ñoom nguur gi nag ne ñu joojee wax bu dul ko dégg ndaxte la ñu mën ñu ngi koy def ci noonu dañuy teewlu Sori Kaba moom la ñu dénk doomu Sénégal yi nekk biti réew kàddu yi Adia Talla ak Modou Diop ñooñu ci baaxee. tey ni ñuy gérer sénégalais de l'extérieur musuñu leen koo gérer depuis 1960 parce que implication président de la République implication ministre des affaires étrangères et des sénégalais de l'extérieur ñoom ci seen i bopp seen i téléphone ñoom ci seen i bopp ak seen i plume ñooy impliqué à chaque fois que mu am un cas de meurtre mais par contre fi nga xamante ne foofu lañ ñuy xaar duñu fa daanu si parce que fi ñuy xaar mooy nañu rendre compte fi dossiers yi toll alors que dossiers yi c'est des dossiers privés ki ñu war a rendre compte ñun mooy famille yi et avec les familles nous suivons dossiers yi au près consulat yeeg ambassades yi ku ci nekk rôle bi nga war a jouer yaa ngi koy jouer pour que la lumière jaillisse pour que sénégalais yi nga xam dañ leen tooñ ñu mën a rétablir la vérité et je crois que loolu mooy mission bi gën a élémentaire ci état mooy mission bi gën a élémentaire ci ambassade mooy mission bi gën a élémentaire ci consulat. ñu wax ci yeneen doomu Sénégal ñi nekk fii ci réew mi rawatina ñu fare ci banlieue bu Ndakaaru bu tawee fitna la ñuy dund rawatina ñuy dem yëngu ci dem beeg dikk bi ci fu ci mel ne Pikine Icotaf moom dawal kat yi yokk nañu paas ya ñi nga xam ne nag ñoom ñooy aji tukki ji ne ñu loolee du guleet saa yu tawee rek noonu la ñuy def rafetluñ ko benn yoon ñoom borom wote yi li ñu wax moom mooy li tax ñu yokk paas ci dem be dikk bi day xaw a metti ak ndoxu taw yi taa fu nekk Fatou Kiné Dem ak Khadim Cissé ñoo fa xëy ñu teewlu lañ fa jëlee. tàngaay bu tar xaar ba xaddi ci arekaar yi lée Pikine Icotaf waaye jëfandiku yi ne sonn nañu paas bi bu dee benn yokk nañu ko ba ci ñaar. paase sonn parcelle laa jóge paas naa ñaari paas bi ma ñëwee fii ak léegi ma am fi waxtu oto ma wax nga ne ma caaroy jumaa ji laay yem bu demee ba caaroy jumaa ji yebaat ba tournaalu yëmbal boo demee ba tournaalu yëmbal yebaat ba benn baraak fii ak yëmbal 200 francs cher na trop. dawal ko tukaarak bi di leeral paas bi yokk nañu ko naam waaye dafa am lu ko waral la. day calcul ni yow boo dem yëmbal instant yi géej waaye ngay mën a jaar sinon nga jaari caaroy léegi distance bi nga xam ne 1 heure temps nga ko doon def di nga ko def 2 heures temps loolu moo waral yokk paas bi mais boo jaaree soo yàqu parce que risque la moom parce que nawet moom bu ñëwee ki siy jaar moom chaque instant lu nekk oto mën na ko dal quoi. loolee nekkul ñenn ci waaye jëfandiku yi weddi ko ba set wecc ci seen gis-gis lii dañu ko tàmm. boo waxee nag ñu naan la ndox yi dañuy baax du te fekk du ndox bi événement bi moo tax dañuy dagg paas yi te loolu nag du arrangé client yi. man du suba maa ngi fi war a dem yombal mais mënu ma fexe day am oto. juróomi téeméeri mètre boo weesoo station bi ñuy seen oto yi ñuy xuus ci ndoxu taw yi borom charrette yi ne yàlla dikk na ndax seen gafa da cee diisee ñoo jàllale nit ñi ak yenn bagage. da nga ñëw ba fii fay 200 pour ñu jéggi jàllale ndox mi charrette yi boo ñibbi fayaat 200 mu nekk 400 te des fois dañuy ñëw ba si ndox mi fas yi daanu. ndoxu taw yi bu gàllankoore dem beeg dikk bi laal na tamit borom magasin yi nekkee fii ndax seen yëngu-yëngu dafa tagga témbe ay bis a ngi nii. client yi dañ lay woo sax ne la ñu ngi bëgg a ñëw mais mun ñu egg si ndox mi dafa na fi ay fan jéemuñu si dara jéemuñu ko si. ñu wax ci wàllu politique ak jano bi waa URD jano ak taskatu xibaar yi ni ki démb ñuy sàkku ci seen njiit secrétaire général di Djibo Leyti Ka bu ko président Macky Sall soxlaa na ko fekk ji ñu liggéey ñoom ñooñee sax li ñu gis moom mooy Djibo Leyti Ka la mu def mënuñu ko woowee màngaan dañuy teewlu jàngat bi Aminata Mbari Sow Mohamed Dieng démb ñoo wuy ji doon télévision Futurs Médias ci boobu leen ndaje. Djibo Leyti Ka fekk ci Macky Sall ngir ñu liggéey ñi bokk ci union pour le renouveau démocratique jàpp ne loolee dara nekku ci xaaliña ak i ñooñam jàpp ne sax seen secrétaire général mën na andi lu bëri njiitu réew mi. lii président Macky Sall def ci kanamu ñëpp ci kanamu àddina bi parce que télévision bi dafa nekk en mondovision woo suñu secrétaire général dem fekkee ko këram waxtaan ak moom nee ko daal dama laa soxla ngir sa xalaat ngir sa mën-mën. pour jëmale réew mi ca kanam en tout cas daal loolu bu doyul góor dara du ko doy loolu tax ñu ni comme que président ñëw na def loolu ñun tam suñu warugar mooy que Sénégal ñu ñoo ko bokk
Macky Sall moomu ko Djibo Ka moomu ko ñëpp ko bokk comme ñëpp ko bokk nag bu ñu la wooyee yaakaar ci yow mën nga def dara mën nga indi jéego ci doxalin réew mi lii yoon mooy bu dee da ngaa bëgg réew mi nekk un citoyen disons nu ñu ko waxee un patriote war ngaa wuyu woote boobu. ñu yokku ci ne Djibo Leyti Ka tàllalul benn yoon loxoom waaye njiitu réew mi moo ko tàllal loxoom ba pare li mu def du benn yoon transhumance. Senghor daf ko woo il n'a pas fait une demande. Abdou Diouf daf ko woo maintenir ko dans le gouvernement il n'a pas été demandeur Djibo Ka Abdoulaye Wade moo ko woo il n'a pas été demandeur et présentement vous êtes tous témoins Macky Sall moo ko woo demandé wul audience demandé wul bindu lettre Macky Sall moo ko woo en mondovision devant tout le monde bu dee loolu mooy transhumance nag su leen neexee ngeen wax ne loolu mooy transhumance ñun suñu parti la ñu yor soit ñu nekk opposition mbaa ñu nekk pouvoir nekk oppositionnel du caagin ni comme ni ko kii waxee Kéba Mbaye waxee ak Vincent Auriel di sànni xeer mën nga nekk opposition bañ a sànni xeer di indi loo xam ne mën na jëriñ réew mi parce que am na lu bari loo xam ne def nañu ay rapport di ko bind temps wu Abdoulaye Wade temps wu Macky Sall di bind président di ko ni lii yoon wi du yoon. ci seen point de presse bi nag ñoom profité nañ ci ngir ñaawlu wax yi nga xam ni ñenn ci ay politiciens daal di nañ koy wax ginnaaw bu Djibo Leyti Ka demee fekki Macky Sall ñoom ñu jàpp ne ñooñu dañuy wax lu lay neex waaye duñ leen ci tontu. Aminata Mari Sow ñu ñëw ci xibaar yi biti réew yi ci tënk njiitu réew neggandiku Burkina Faso Michel Kafando ak Elimani jëwriñam di Isaac Zida ña nga ca loxoy takk der ya ñi nga xam ne sax ñoom ñoo yoroon seen kaaraange muy garde présidentielle ñoom daal ñoo ñëw ni ki démb ci seenum ndaje bu ñu doon amal ak seeni jëwriñ ci lañu leen tëyee démb ba léegi ñu ngi ci loxoy takk der yooyu lee doon wattu seen kaaraange ñoom nag bu nu fàttalikoo ñoo jiite Burkina Faso gannaaw ba nu dàqee Blaise Compaoré ca bopp réew ma octobre la woon atum 2014 ginnaaw ñaar fukki at ak juróom-ñaar yu Blaise Compaoré def ci bopp réew ma tey jii nag ñu fay xaar ay dox ñaxtu askan wa ñaawlu nañu ba fa ñaawlu yam li nga xamante ni si takk der yi amal nanu ko ñu jeexalee tàggat yaram diggante ONCAV ak ODCAV bu Ziguinchor njaaw a ngay wéy di des xambin lu ko waral nag ñu ngay wéy di wax seen coow loole ak koppar yi tax sax ku ne di xëcc sa boor ne sa moroom moo la tooñ lu ci mën a am ñeent ci ay kàngam yu bokk ci boobile kuréel woon nañu leen ngir déglu leen ñu dem ci diwaanu Ziguinchor fekki fa Boubacar Diassi moo teewal télévision Futurs Médias ci bët saalumu réew mi. ñàkk déggoo bi dox diggante ODCAV bu Bignona ak ONCAV bi Amadou Kane jiite teer na fi ko kenn xaarul ndaxte njiitu ONCAV dafa daal di convoqué ñeent ci ñi jiite ODCAV bu Bignona ngir ñu àddu ci ana lan moo tax ñu fas yéene xar kuréel gii def ko ñaar ngóor si bokk ci ñi fi jiite woon ONCAV. dama la ñaawlu position boobu mouvement nawetaan war na toll ci loolu pour que ku nekk foo toog nga décider def looy def. loolu rafetul ONCAV ñun bu ñu ko doon gérer ONCAV ba léegi il est reconnu mouvement d'utilité publique association yu bëri amuñu ko Sénégal mënuñu am ñaari ODCAV ci benn département donc di ñaan yàlla vraiment yàlla comme convoqué na leen nañu waxtaan ba jubóo comme on dit on ne peut pas condamner quelqu'un sans l'avoir entendu. affaire bi mën na yegg fi ko kenn xaarul la mën na sax jéggi géewu tàggat yaram ba ndaxte ministre chef de cabinet bu président de la république yëkkati na kaddu ca Thionck-Essyl gannaaw bi mu teewee final département bu Bignona. bu fekkee ne football bi moo ko laaj baax na dañu seet nu koy defee bu fekkee ne organisation bi ci boppam moo ko laaj ñu seet nu koy defee bu fekkee ne texte yu ONCAV prévoir nañu loolu loolu tamit ñu seet bu fekkee ne loolu am na feneen bu boobaa ñu mun ci sukkandiku pour laaj li ñu laaj bu fekkee ne dara am ci te ñu suñu xalaat rek ñu teg argument yi. ak lu mu munti doon askanu Bignona moo ngi xaarandi dogal bi rot ci convocation seen njiit yi su amee ñu jàpp ne dañ leen di teg daan wala sax ñu aj leen ñu ci des jàpp sa fan ba. Bakar Diassi ñu lay sant di la gërëm yéen tamit naka noonu ci seen safo kóolute rédaction bu télévision Futurs Médias jox leen dig daje mbokk yi benn waxtu yeneen jataayu xibaar ba tey ci wolof jaa ngeen jëf ci seen teewlu ñu bàyyi leen ak Pape Cheikh ak yeewu leen jaajëf.
8h21 mooy doog a jot jërëjëf Mame Faty ñu ngi lay gërëm bu baax gërëm itam rédaction bu télévision Futur Média rédaction bu RFM tamit mu ngi fii ndax fii lekk ay minutes daañu àndandoo ak Cheikh Tidiane Diagne ci li nga xamante ni moo di Café Info ni ñu ko diggee woon ak yéen tey daañu ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni ujaa ji am nañu ko ci aji màgg ak ren gi fan la wàññeent di mujjee ki gëtëm loolee ak luñ ci mën a comprendre daan ci ñëw ak Cheikh Tidiane teg ci itam fan yëpp ñu ngi waxtaanee stade Léopold Sédar Senghor ak jafe-jafe yi nga xamante ni ñenn ci ay promoteur ak ña fa ne am nañu ko lan la ñu war a comprendre ci actualité boobule daañu ko fiti ak ki nga xamee ni moo di Cheikh Tidiane Diagne laata boobu dañuy dem dëkk bu ñu naan Kolda fekk fa suñu correspondant bii di Abdoulaye Diallo xam ngeen ni fu ñu xëyee fajar gu jot c'est nos régions qui nous appellent pour wax ñu li xew ci dëkk yooyu le démb ci suba ñoo ngi woon Louga tey nag dañuy dem Kolda Abdoulaye ñu ngi lay nuyu mbaa jàmm nga fanaane waa jàmm rek la faraane Pape Cheikh. naka Kolda nu ngeen xëyee tey ban température tàng sedd wala taw. non Kolda moom temps yëpp ci ñetti fan yëpp affaire info bi fii daal taw bi la ci ñetti fan yëpp Kolda mu ngi ci sous les eaux mu ngi taw surtout fu ma nekk nii. mu ngi taw fii de Ndakaaru bu ñu amoon taw dafa tàng lool sax. non ñëpp fii nag tàngul ndaxte mu ngi taw à tout moment en tout lieu et à tout temps vraiment. fu ma nekk nii su may def sama direct bi sax maa ngi ci biir ndox mi. kon yaa ngi ci ndox mi xuus nii. waaw fu ma nekk nii maa ngi ci biir ndox mi ndaxte maa ngi ci quartier ji leen boo xam ne dafa submergé ndox yi ñoo ko submergé fan yëpp mu ngi taw bu méttee métti day taw guddi taw bëccëg à tout moment. day taw d'accord bu weesoo taw bu bëri boobu am ca Kolda leneen lan la ñu mën a jàpp ci ay xibaar ci dëkk boobu la. waaw mais nag taw boobu pare ma ci ndaxte taw bi day ànd ak ngelaw yu fort a fort di daaneel ay garab di daaneel ay néeg yaa ngi mab fu ne miir kër yi yaa ngi mab garab yaa ngi daanu ci kaw bâtiment yi donc ba barki démb sax am na fi benn dënn bu fi saf dënn bi nag daa saf lool ba mu yàq antenne RFM bi fi nekk démb rek laa jógee ci départ antenne RFM boobu donc dënn bi tamit temps yi daal taw yu mujjee yi daal en tout cas dafa ànd ak ngelaw yu fort ak ay dënnu donc kër yaa ngi daanu kër yi man sama kër ngi nii dafa fees dell ak ndox bu ñuy dugg ci biir néeg yi dañuy traversé lu mel ni daal dex da ngay traversé dex bi dugg ci biir néeg yi booy génn tamit muy noonu quoi bu loolu weesoo ci mbéy mi nawet daa ànd ak mbéy fu mu toll nii daal béykat yi diwaanu Kolda daal ñu ngi sant yàlla ci wàllu taw bi ndaxte fu mu nekk nii poste pluviométrique yi Kolda yëpp a excédentaire donc résultat bi ciy toftalu mooy que ne mbéy mi fu mu toll nii alhamdulilah yaakaar nañu ne daal bu continuer nii bu demee ba ci récolte yi dinañu am récolte yu baax loolu li koy firndeel nag fu mu nekk nii Kolda foo tourné fekk gerte wu bees fekk mboq wu bees ñu ngi jaay mboq fu ne gerte wu bees fu ne même yéen waa rédaction soo leen bëggoon gerte yi waa Kolda mun nañ leen ko satisfaire tellement que gerte nu si bëri en ce moment ak mboq Pape Cheikh. voilà ñu ngi lay gërëm. waaw. ci lii lañ ko mënoon jàpp comme xibaar ñeen daf jàpp. très bien merci beaucoup Abdoulaye ñu ngi lay gërëm bu baax yow cote rédaction nga foofu ca Kolda ñu bàyyi la nga daw àggali liggéey bi ñu ngi nuyu suñu correspondant yëpp surtout ñu nekk ci dëkk yooyu nga xam ne dañuy débrouiller ak wolof bi Abdoulaye daf cee bokk ñu ngi koy gërëm bu baax xam naa ni bu ëllëgee incha allah ñu àndaat ak beneen correspondant fàttaliwaat leen ni yeewu leen suba da ngeen ci àndandoo ak seniors yi les vieux El Hadj Assane Gueye xam nga paa bu dee la moom ak ñi muy àndal mais ñun ñooy génération petit El Hadj Oumar Mbaye gar mi sànq am na ko ma ne waa gar mi moom mënul xaar ba àjjuma ma ne ko déet lu tax muy xaar ba àjjuma muy ñëw yeewu leen. mais du ci àddina je ne suis pas un vieillard là. Oui. Je suis jeune. avec leur vendredi. il faut ñu def ko grand contre petit il faut que ñu organiser match boo xamante ni yeewu leen paa yi ak yeewu leen ndaw ñi. waaw léegi Alfi boobu fu ñu koy féetee Alfi kat dafa seetaane nag nga xaw ma fan yoo fooy bokk nga ni. waxal fan ngay bokk laa ci paa yi wala ci xale yi ci paa yi waxal lu leer ci paa yi ngay bokk wala ci xale yi ci paa yi wala ci xale yi ci xale yi ok d'accord. yow ba nga ñëw suba paa yi nga xam ne dañoo bëri histoire bu ñu xëyee suba xaw ma lu ñuy jël ay Abdou Aziz Mbaye ak Massamba Gueye. xam nga mag day naqari deret. ak ñoo naqari deret. Assane Gueye nga xam ne léegi day naax xel ma dem na Assane Gueye day naax bi yenn saa yi ma seetaan 8 heures jot mu ne il est 6 heures du matin ma ne ko yow xanaa décalage horaire bee la jàpp Assane Gueye may ñu jàmm
Alaaji Assane Gueye mii naax nag suba fajar gi mooy ànd ak yéen et puis li muy liggéey dafa metti parce que jeudi bi day fanaan ak li ci penc mi donc yeewu fajar vendredi matin moo tax naax bi quand même direction bi dañ ko baal mais Alaaji Assane Gueye dafa commencé naax léegi nag mbokk yi ñu jàll ci Café Info puisque 8h26 mooy doog a jot tey Café Info dañ ci àndandoo ak Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh ñu ngi lay nuyu gërëm la ci sa teewaay tey ci Yeewu Leen bi ci Café Info ci sa ndimbal ak suñu ay journalistes yéen ñuy jàppale ba ñuy comprendre bu baax yenn ci ay actualité yu lëmbee réew mi ponk bu njëkk bi bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni moo am ci aji màkk ak ren gi tey jii ci suba ci suñu jotaayu xibaar ñu ngi ñuy wax ni njiitu réew mi affrété na avion pour ñi nga xamante ni ñoo amoon ay jafe-jafe ñu ngi tolloon daanaka ci 200 pèlerins defe naa 200 élage mooy ñaar ci ay téeméer wala je sais pas. waaw yu nekk téeméer la muy ñaari téeméer n'est-ce pas waaw ñaar téeméer exactement donc ñaar téeméer la woon ci biir ñaar téeméeri oustaz Ndiaga Seck bu Futur Média ma nga ca woon lan la ñuy war a wala mën a comprendre ci actualité boobule Cheikh. voilà déjà Pape Cheikh gannaaw ba ma leen nuyu mbokku téléspectateurs yi tamit nuyu ñi nga xam ne moom laa seqal plateau bi dernière nouvelle bi moo di njiitu réew mi di Macky Sall jël na dogal donc affrété un vol spécial parce que loolu c'est une décision bi nga xamante ne démb jël na ko gannaaw bañ doon amal li nga xamante ne moo di reprise conseil des ministres parce que xam nga gouvernement bi ñu doon ci vacances donc démb la ñu jot a amal kon seen premier conseil des ministres te bokk na si ay décisions majeures yi nga xamante ni njiitu réew mi di Macky Sall daal dina ko jël pour permettre en tout cas à ces pèlerins ñu mën a voyager parce que boo xoolee tout au début dañu ne ko 168 pèlerins lañ exactement loolu la ñu waxoon mais apparemment d'après les dernières informations yi nga xamante ne am nañ ko c'est à peu près 200 pèlerins yi nga xamante ne dañ leen bloqué woon fii nii à Dakar faute de visa parce que xam nga ne affaire pèlerinage Pape Cheikh dafa di mbir mi nga xamante ni c'est géré par l'État saoudien. D'accord. État saoudien ñoom ñooy organiser le pèlerinage à la Mecque. ñoom ñoo koy organiser nu mu leen neex ndax seen dëkk la. voilà effectivement te boo xoolee par rapport ak circonstances yi nga xamante ne moom la ñuy vivre instant bii nii mooy y a une situation d'insécurité partout dans le monde. avec des menaces terroristes yi nga xamante ne moom moo am. donc du coup boo xoolee gars yi dañu gën a renforcer la sécurité. gën a xool mbir yi parce que la fay ñëw ci nit pour ñëw aj si dañoo takku. donc du coup ñoom bu ñu jëlee loolu ne dañ koy organiser à leur manière je pense que chaque année dañuy jël li nga xam te moo di quota bu ñuy jagleel chaque réew Sénégal boo xoolee dès le mois de mai wax nañ leen ni que jox nañ leen 10 500 personnes yi nga xam ne permettre nañ leen ñu mën a ñëw aji si Makka 10 500 exactement moom lañ jox donte au par le passé dañu daan am jusqu'à 15 000 d'accord mais boo xoolee tamit y a des travaux d'agrandissement yi nga xam ne ñu koy amal foofu noonu à la mosquée de Médine moo tax gars yi rétrécir le nombre de personnes te boo xoolee sax travaux yi nga xamante ne ñu ngi koy def moo waral ba temps yi nga gis am benn grue bu daanu am ñu bëri yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan foofu à la mosquée de Médine donc boo xoolee les autorités saoudiennes jël nañ les devants pour véritablement gérer tout ce qui est aspect sécurité donc yaakaar naa ni nit ki booy ñëw dëkk mu ne la nii laa bëgg nga duggee ko sama dëkk loolu war nga ko mën a respecter. D'accord ñu jox la un quota de 10 500 personnes. donc bañ ko defee Sénégal ubbi li nga xamante ne moo di les inscriptions au niveau des listes. bañ ko defee jël li nga xamante ne mooy nombre bi nga xamante ne mooy li war. normalement c'est ce qui est dit. mooy nombre bi ñu leen autorisé ni nangam sangam ci ay nit lañ leen wax ni mën nañoo ñëw ci suñu dëkk. effectivement d'accord xanaa dañoo ëppal. weesu nañ ko. weesu nañ ko am na ñi nga xam ne yaa au moins 200 autres personnes yi nga xam ne yokk nañ si te boo xoolee loolu li ko waral moo di système quota parce que tamit ci biir quota yooyu day am ay quota que ce soit côté politique bi. parce que benn bu dul ñaar da ngay gis dans une rencontre politique une autorité jóg taxaw nii diw jox naa ko billet Makka mën nañ ko wax. d'accord mais est-ce que ñoom dem nañu wax ak ñi nga xam te moo di commission bi nga xam ne moom mooy gérer affaire pèlerinage bi pour xool exactement ndax ñoom loolu nga xam te ñu koy may xaj na ci quota yi nga xamante ni moom la ñu jagleel Sénégal. d'accord mais assez souvent ce n'est pas le cas dañuy ñëw c'est devant le fait accompli dañuy soog a xam exactement que ni dépassé nañ te loolu boo xoolee commission bi am nañ ci responsabilité. parce que tamit commission bi c'est vrai dañ la délégué pouvoir parce que état bi ko jël délégué ko nee leen yéen gérer leen ñu li nga xamante ni moo jëm ci mbirum aji màkk. donc dans ce cas de figure je pense aussi ñoom tamit war nañu mën a am ce courage là jël seen responsabilité ne nguur gi lii ngeen la ñu joxoon ci quota mais ñu ngi koy dépassé. ñu xool exactement nan la ñu war a mën a def pour permettre aux gens ñu mën a dem voyage tranquillement c'est vrai maa ngi dégg temps yi ñuy nekk c'est pas une chose bi nga xam ne c'est spécifique au Sénégal mais ñu lu am Sénégal moom la ñu xam parce que dans les autres pays dégguñu ni qu'il y a ces problèmes là que dépassé nañu quota wala
trucs de ce genre. et que ujaaj bi il n'est pas censé xam ndax moom ëpp na wala ëppul pour dem. mënu ko xam parce que moom day ñëw. donc kon ku ji njaaga nguur gi la ak commission bi. ak commission bi effectivement et que commission bi itam day topp ndigalu nguur gi. effectivement day topp ndigalu nguur gi mais ci kaw topp ndigalu nguur gi tamit foog mu am tamit benn devoir bi nga xamante ne dañ ko war a def maanaam rétablir la vérité pour dire au gouvernement. par exemple bu ñu amee seen i quota bopp wala les politique am seen quota bopp. ñu ne effectivement. lii la ñu am ci ay quota xaj na ceeb xaju ci. parce que nu ma koy waxee c'est boo xoolee à la limite c'est dans toutes les cérémonies ku ci dem yàlla li nga xam moom la ñu tuddee clientélisme politique jël ay nit yóbbu leen ci ko parce que ñii samay nit lañ ñii dañ ma neex ñii dañ may jàppale ci wàllum politique donc bu ñu demee ba jël. loolu quand même yàgg na Sénégal. non yàgg na fi c'est une tradition à la limite. c'est une tradition mais tamit loolu yëpp finalement boo xoolee day këppu ci kaw commission bi nga xamante ne moom mooy gérer affaire bi. et je pense que commission bu defoon le rôle bi nga xamante ne c'est le rôle qui lui est dévolu. avertir les autorités ne leen li la ñu am ainsi de suite nañ ko xool na lañ koy gérer je pense que tamit quelque part les gens sauront mais la preuve mu ngi nii yëf yi ba mu ne këtt ni jon lu ne dégg nañ ko la commission bi. lu ne dégg nañ ko. finalement c'est le chef de l'État en personne moom moo jël ses responsabilités. jël affrété un avion bi nga xamante ni à hauteur de 200 millions de francs CFA. pour que avion bi yóbbu ujaaj yi tey jii. te loolu xaalis la déjà. waaw xaalis la déjà te loolu xëy na mën na. parce que ñoom man ujaaj yi ma gis bu ñu demul Makka. du baax de. waaw parce que tamit le débat s'est posé par cher. parce que en certain moment certains ont pensé que toog foofu hangar aéroport Léopold Sédar Senghor c'est pas une solution. parce que tey jotoon na ak conditions yi nga xam moom la ñu nekkee foofu ñu jéem a ñibbi seen kër. mais c'est culturel parce que boo demee ba tàggu say waajur. dem ba tàggu say mbokk xew ba dem. des lu dul jël avion dem nga ñëw aéroport ñu ne la mënoo dem. day dis ci nit ki mu delluwaat këram. d'accord. looloo waral am na une information nga xam ne filtré woon na. mais ndax dëggalam déet finalement les gens l'ont démenti nee nañ am na kenn ki nga xamante ni ci ujaaj bañ ko xamalee ni que actuellement ni mënatu leen dem màgg dafa daanu crise de. nit ñee koy wax ndax am na am déet am nañ démentir nañ ko. mais ñii neen am nañ ñii neen amul. de toute façon si situation boobu la ñu toll et je pense que véritablement état bi war na mën a jël ses responsabilités par rapport ak loolu pour xool exactement comment régler ce problème. instant bi am na nga xam ne ñu ngi demander la démission du commissaire au pèlerinage pour que mu daal di tekki nombal tànk mais est-ce que il est le seul comptable de ces choses là moi je ne pense pas parce que quelque part aussi c'est vrai délégation de pouvoir la mais technique li nga xam te ne mënu ko à moins que moom mu jël ses responsabilités jéem a démissionner bu fekkente ni il se sent jàpp sentir na ni que quelque part am na si part de responsabilité ou alors que l'État prenne ses responsabilités et d'après les informations qu'on a aussi que le chef de l'État Macky Sall kontaan en tout cas si travail bi nga xamante ni commission bi def na ko ren gi ci lu jëm ci affaire pèlerinage bi au total c'est 10 500 personnes nga xam moom lañ ko accordé Sénégal boo xoolee 2000 yi commission nationale bi moo leen di yóbbu yu si des yëpp ay privé maanaam les 8500 privés yi mais boo xoolee privé yi c'est y a moins de problème avec les privés mais c'est seulement avec les 2000 yi nga xamante ni moom la ñu jagleel commission bi moo am problème boobu finalement je pense que c'est en voie d'être réglé il paraîtrait que tey ji la ñu war a mën tey la ñuy quitter au plus tard à 17h pour se rendre donc à la Mecque mais jàppale ne que yëf yi commencé na déjà à la Mecque parce que âge bi commencé na depuis avant-hier. Voilà donc je pense que loolu jaroon nañu comprendre ko quand même jëm ci jafe-jafe boobu El Hadj Mbaye Gane. Pape Cheikh dinaa ci wax rek tuuti. nit daal li ñu la may da nga ci yem. mënuñu année bu nekk. ñu ne de am na ay pèlerins yoo xam ne yi dañoo des ci hangar. dafa dem ba yàgg fi sax ci réew mi. waaw loolu dafa datewul tey. ça ne date pas d'aujourd'hui mais loolu li koy jeexal mooy. may nañ la 10 500. tu prends les 10 500 yow. soo rombul loolu réew mi duñu am benn problème. keneen ku ñëw nga ne ko fees na lii lañ ñu may. chaque année ñu bëgg ko jiñ ne lii autorité moo maye billet ci nangam ak nangam non dafa am ñoo xam ne ñii Cheikh Tidiane. dañ leen agréé ñu bokk ñu jox leen ay quota. bu fekkee yow dugal nga lu ëpp ba pare dagg sa billet jiitu dem Makka. bàyyi foofu ci pare ne lu mu yàgg chef d'état bi dina ko régler. mais loolu boobu politique la ñuy def. bu déwénee itam ça va la même chose mais bu fekkoon ne mar day taali tey ñu ne daal dëgg-dëgg ñooñu mayuñu leen visa bu ëllëgee dama ne danañ yem ci quota bi nga xam ne nii moom lañ leen jox. dama ne loolu ak soo fi tegee tamit ki nga xam ne kii mooy commissaire bi gën a bari xam-xam ci réew mi te yemuñu ci quota bi ñuy war a yem nii rek lay mujjee. xanaa daal gërëm nag chef d'état bi nga xam ne nii bàyyi na soxlaam yépp fexe daal ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci hangar bi mën a dem daal aji kooku daal sant ko ak gërëm ko la ñuy def mais daal vraiment dañoo war a yem ci seen quota yi. voilà et que li ko indi yëpp mooy manque de respect quota bi nga xamante ni Arabie Saoudite may na ko Sénégal comme ni mu ko mayee yeneen dëkk yi parce que ñoom ñoo moom seen dëkk ñoom ñoo koy gérer nu mu leen neexee donc ujaaj yooyu le tey ji
xëj na dinañu jóge Sénégal pour dem Makka parce que aj bi wax nga ko léegi nii commencé na boobu nag ba tey beneen ponk ci wàllu xibaar moom la ñuy jeexalee jëm ci coow li am ca boori stade Léopold Sédar Senghor ñu ngi ñuy wax ni bradage la coowal suuf la ñun xamuñu nu mu demee lan lañ ci war a comprendre boobu ba tey ñu ngi koy dégg ci information yi Cheikh Tidiane. voilà c'est effectivement mooy li nga xamante ni moo di réserve foncière maanaam li nga xamante ni moo des ci suuf ci stade Léopold Sédar Senghor. maanaam mooy jël côté parking bi. ba jàpp ci gannaaw noonu. moom la gars yi commencé jël. d'accord te boo xoolee ce n'est qu'avant-hier la am ay promoteurs yi ñëw commencé ériger benn mur. c'est par la suite le gars yi jóg maanaam yi nga xamante ni moo di moniteurs yi auto école yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu au niveau du stade Léopold Sédar Senghor. ak itam ñi nga xamante ñoom ñoo ko occupé. donc du coup ils ont fait un bruit parce que dañoo gis ni que le promoteur est venu commencer tabax. boo xoolee ci li nga xamante ne compté nañ ko maanaam ci xayma 54 parcelles la parcelle bu ci nekk 30 millions au minimum donc vous faites le calcul 54 fois 30 millions ça fait énormément de sous. Ça fait beaucoup d'argent. mais boo xoolee ñi ñu accusé mooy le défunt régime bu fi nekk maanaam le régime libéral dirigé par Abdoulaye Wade nee nañu ñoom ñoo jël suuf si jox ko maanaam des promoteurs te boo xoolee loolu yi nga xamante ni jot na ko indi ci ay jafe-jafe bu ñu ci jógul dana compliqué parce que déjà am na ñi nga xam ne ñoo fay daan seen doole te ña fa nekk ñëpp sax di ca wax suuf googu moomuñu ko suuf bi c'est-à-dire même ñi fa nekk daan seen doole sax moomuñu ko en réalité d'accord moomuñu ko maanaam dañ leen ko abal le temps que certainement Sénégal xalaat lan la ñu war a mën a tabax foofu te boo xoolee sax arène nationale bi de lutte à l'origine tout au début foofu la ñu ko bëggoon tabax ci espace boobu noonu mais malheureusement en fait heureusement ou malheureusement autorités yi jël beneen décision yóbbu ko feneen mais foofu war nañ fa mën a defar leneen parce que boo seetee stade Léopold Sédar Senghor la mu yor suuf maanaam au delà du stade de football am na yeneen mbir yi nga xam te war nañ ko fa mën a tabax pour que mu mën a doon benn genre stade multifonctionnel ñu mën fa basket mën fa handball mën fa volley mën fa amal yeneen i mbir mais comme exploité wuñu ko te lu tubaab di wax la nature a horreur du vide naturellement gars yi dañuy ñëw pour jéem ko jël et c'est comme ça que ça s'est passé ba ñu jël affaire yi paraîtrait jox ko à des promoteurs immobiliers ñu ñëw pour jéem am ay mbir yi nga xam te moom lañ fay jéem a tabax 54 parcelles fois 30 millions au minimum ça fait énormément de sous boo xoolee occupants yi nag ñëw érigé en bouclier maanaam taxaw ne lii du fi am. et que ñoom je rappelle encore que moomuñu ko sax. moomuñu ko voilà mais ils ont le mérite au moins d'avoir alerté aussi les autorités. d'accord parce que comme foofu exploité wuñu ko. promoteur bi ñëw itam pour ériger pour tabax moom itam am na fu mu ko teg certainement jox nañ koy këyit mbaa ñu jaay ko. fa laa bëgg a ñëw voilà fa laa bëgg a ñëw parce que ku dem ba am sañ-sañ. loolu moo tax affaire bi compliqué fan yi voilà ku dem ba am sañ-sañ Pape Cheikh. ñëw xotti pour tabax fekk espace bu mel ni stade Léopold Sédar Senghor. ñëw di fa tabax am nga fi ñu ko teg. am nga foo ko teg am nga ay këyit parce que quoi que l'on dise aussi di nga dem cadastre di nga dem je sais pas kii ministère du budget fay fa yenn mbir yi nga xamante ni véritablement moom la ñuy demander pour que nga mën a tabax li nga xamante ni daal moom nga soxla mais boo xoolee ba xool cela waa jooju nga xamante ni moom moo def lu ni mel am na fi mu ko teg mais ba affaire bi amee ministère des sports génn na bind ab bataaxal benn communiqué pour demander à ce que ñu arrêter maanaam travaux yi nga xam ne ñu koy entamé foofu. D'accord. maanaam ils ont même mis le ministère des budgets devant le fait accompli et je pense qu'actuellement autorités yi demandent nañu à ce que le promoteur mu arrêter les travaux pour que véritablement permettre aux gens d'y voir clair mais ñoom dañu joxoñ baaraamu tuuma le défunt régime bu fi nekkoon mooy le régime libéral dirigé par. ñoom promoteur bi wala nit yi nga xamante ne ñoo fay daan seen doole état bi ci boppam mooy joxoñ baaraamu tuuma. voilà nguuru Ablaye Wade ni moom moo joxe suuf yooyu. dans le communiqué d'accord dañ koy xam leer na si ñoom. c'est pas le régime actuel moom moo def lu ñu mel c'est le défunt régime bi fi nekkoon. ñoom ñoo ko joxe moom moo def lu ñu mel. jël affaire bi jox ko gars yi ñu commencé ko exploiter. maintenant ils ont demandé à ce que ñu arrêter affaire yooyu pour y voir clair. et que par conséquent. stade bi ñoom ñoo moom suuf gi c'est une réserve foncière du stade Léopold Sédar Senghor kon kenn amul droit pour laal ko. boo xoolee itam le président de la fédération sénégalaise de football en l'occurrence maître Augustin Senghor wax na ci parce que moom déjà que dans une interview bi nga xamante ne def na ko. nee na première menace bi nga xamante ni moo tegu Sénégal mooy la prochaine coupe d'Afrique bi nga xam ne Sénégal da koy organiser au mois de novembre. fii simultanément à Dakar et à Mbour. bi nga xamante ne dañ koy organiser fii nii. un tournoi qualificatif aux Jeux Olympiques. mais la première conséquence mooy il y a une menace sur la tenue en tout cas du tournoi ici à Dakar. Parce que c'est un problème de sécurité qui va se poser. Au-delà de ça maintenant la CAF en tant que telle dafa am ay normes yi nga xamante ne moom lañ teg ay chartes
nga xam ne moom la ñu teg parce que boo xoolee à la veille de chaque compétition dañuy ñëw def benn inspection xool est-ce que effectivement stade bi répondre na aux normes pour que véritablement ñu mën fa am ay compétition parce que on amène énormément de personnes des personnalités yi nga xam ne dañuy ñëw amal le déplacement ñëw pour teewee si nga xam ne moo di compétition et si toutefois les normes de sécurité maanaam amu fa par conséquent pour prendre la décision de dire que peut-être que même si quelque part ce sera un peu trop tard mën nañ ko bañ a imaginer loolu mais lu am ba am moo di parcelles yooyu nga xam ne ñu ngi koy kii mu nga foofu des ci réserve foncière au stade Léopold Sédar Senghor les gens sont en train de l'exploiter mais heureusement que gars yi tiré nañu la sonnette d'alarme le ministère réagir na état bi tamit réagir na et je pense que quelque part ils ont demandé au promoteur mu arrêter le temps que ñuy qu'on y voit clair mais lu wóote wóor moo di foog ñu xam ne tamit que stade maanaam sport en général facteur de développement la parce que mënuñu jël Sénégal espace bu ñu gis rek tabax fa kër parce que kër c'est vrai baax na mais boo xoolee ci benn nit la baax wala ci ñaari nit mooy nga xam da ngay ñëw dëkk fa alors que mën nañ fa ériger ay espace yi nga xamante ni jeunes yi dañu fa ñëw di fa épanouir di pratiquer li nga xamante moo di seen sport favori mën fa réussir mën fa jóge dem monnaie leur talent ailleurs ba pare ñëw doon des gens yi nga xamante dañuy investir seen dëkk parce que tamit bu ñu fàtte ne que sport c'est un facteur de développement mais fekkente ne pàkk bu ñu jël Pape Cheikh ne dañ fay tabax kër wala tabax fa immeuble je pense que c'est problématique je pense que nañu bàyyi aussi espace boobu à ces jeunes ñu mën a maanaam épanouir maanaam def li nga xam ne moo di seen loisir ba pare mën a gagner tamit seen vie c'est bien possible. voilà c'est un sportif qui parle hein. Merci beaucoup Cheikh Tidiane kontaan nañu lool ci ponk yooyu la nga xam ne expliqué nga ñu ko ci Café Info jox la rendez-vous semaine prochaine et puis bàyyi la nga daw àggali liggéey bi te xam ni dinañu la dégg ci ay jotaayu xibaar ci rajo Futur Média. Merci beaucoup Cheikh. mu ngoog mu nekkoon Café Info 8h42 mooy doog a jot ñu jàll ci Jóg Job on parle tout de suite emploi kii yaa lañ ci àndal. voilà kii yaa nee na soxla bu teew ay nelaw faju ko xale yi wut liggéey bu ngeen yónnee seen ay CV ñu jàllale ko gratuitement parce que ñun dañuy def li ma tuddee téléservice tey bëri na ci ay xale yoo xamante ni yónnee nañu seen ay CV di wut liggéey mais bon ñu tànnaat ci quelque pour joxe ko en direct. exactement Pape Cheikh muy CV Fanta Noumansana ak CV Pierre Basile Goudiaby ak benn offre d'emploi également bu intéressante bu ñuy war a jàllale ci kanam et puis dinañ tendre suñu micro monsieur Badou Kane mu joxe quelques conseils sur l'entrepreneuriat toujours. Donc on démarre tout de suite avec le CV de Fanta Noumansana qui a eu donc de 2011 à 2013 un master 2 professionnel en comptabilité et gestion financière au CESAC. Pour ses expériences professionnelles, septembre 2014, février 2015, commercial à Diamond Bank Sénégal pendant 6 mois. Février 2014, avril 2014, stage de deux mois à la Banque islamique du Sénégal en tant que chargé de clientèle. Novembre 2013, février 2014, un stage de 3 mois à la direction financière donc d'EMG Universal Auto. Et enfin, un stage de 2 mois en 2012 à la direction financière de la Société Générale de Banque au Sénégal. Pour contacter Fanta Noumansana, sera par mail à fantanouman@yahoo.fr. Poursuivons avec le CV de Pierre Basile Goudiaby qui a eu son dernier diplôme de 2012 à 2014, un diplôme de technicien supérieur en marketing communication pour ses expériences extra-professionnelles. Il a été directeur des activités de vacances de la paroisse Notre-Dame du Cap-Vert, installateur des grandes kermesses de Pikine et de la cathédrale de Dakar depuis 6 ans, vice-président de la coordination paroissiale des jeunes de Pikine, président des jeunes de la communauté Cité Police, scout, contrôleur de la Sénat Commission électorale nationale et autonome aux élections présidentielles, législatives et locales depuis 2007. Donc pour contacter Pierre Basile Goudiaby, il sera toujours par mail à pbgoudiaby@gmail.com. Nous avons également donc une offre d'emploi si vous êtes intéressé. Donc je cite, c'est une société donc de la place qui cherche le profil suivant: superviseur des ventes qui gère et dirige une unité composée de vendeurs qui assure la vente et la distribution des produits de l'entreprise par secteur géographique, donc Dakar et sa banlieue, boutique et vendeurs des Migros. Profil recherché donc homme ou femme de terrain ayant le goût du challenge, âgé de moins de 35 ans pour un niveau bac ou bac plus 2, minimum 2 ans d'expérience de supervision d'une force de vente, vendeur, promoteur de produits de grande consommation, une bonne connaissance de l'outil informatique et titulaire du permis de conduire B. Donc si vous êtes intéressé par cette offre, vous pouvez envoyer votre CV et votre lettre de motivation donc au format Word de préférence avec donc la mention spéciale superviseur Canal Gros à
recrutementpcg@gmail.com. recrutementpcg@gmail.com. Vous pouvez revoir cette offre d'emploi sur notre page donc Yeewu Leen sur Facebook ou sur la page donc du groupe Free Find Job sur Facebook ou le replay sur la page YouTube. Donc c'était ça Pape Cheikh pour l'offre d'emploi et les 2 CV. xam naa bu doon man la kenn du ma jël ay PDF ak yooyu yëpp xaw ma ko wóor la xaw ma yooyu noonu ngeen di def seen i fi machine yooyu moo tax jàng baax na de jàng leen ça vous permettra ngeen miin yi nii et puis boo seetloo lépp luy outil informatique yooyu formation bi gàtt na. et ça te permet même en entreprise je pense que am toll nañ jamono joo xamante ne boo mënul manipuler ordinateur je pense que war nga xoolaat ci sa bopp. parce que formation bi yàggul et puis même avec des CD-ROM da nga koy dugal ci sa machine mu lay wax avec une voix comment faire ça. Et c'est très important ci CV. Super. mais merci ñu ngi souhaiter bonne chance ñooñu nga xamante ne ñu ngi wut liggéey et puis yéen ñi nga xamante ni soxal na leen offre d'emploi bi ñu joxe léegi n'hésitez surtout pas contacter leen ñu comme ça ñu yabal leen fa et on finit ak conseil bi. ak donc mu nekk Badou Kane benn waajoo xamante ne dafa def 20 ans aux États-Unis ñibbi si Sénégal son challenge aujourd'hui c'est de former de jeunes entrepreneurs ñu déglu ko léegi ci reportage bi bu ma ñëwee ma expliquer un peu lan mooy. concept am moom ci pour lutter contre le chômage. histoire bi mooy lan mooy Sénégal doon dox démb doxatul tey mooy jàngi yu ci liggéey léegi jàngi la di liggéey sa bopp en même temps boo génnee kay sa entreprise bopp boo paree jàng wala booy liggéey tamit fenn liggéey seulement pour deux options benn mooy liggéeyal pour acquérir l'expérience pour éventuellement créer ta propre entreprise wala nga liggéey pour dajale xaalis éventuellement aussi créer ta propre entreprise mais liggéey amatu fi. kon nag solution yi mooy lan c'est très simple lii mooy problème bi right liggéey amu fi parce que liggéey amu fi les gens sont pauvres kon nag léegi ni gars yi entreprendre mooy liggéeyal sa bopp bul xeeb dara n'aie pas de complexe right nit ku ñuul nga xam nga nit ku ñuul nga doo tubaab doo mësa doon tubaab mooy bul gëm ne par exemple tant que dégguma français mënu ma avancer parce que déggu la ko solo ma yëre bu rafet mënu ma avancer parce que aw ma dama mënu ma avancer bu ko gëm démarrer à partir de rien mooy lan demoon fu la neex ci marché yi boutique boo taxaw ne ko su ma jaayalee nga fay ma commission mu ne la waaw bu ma fay salaire te fu ñuy jaayee ay portable wala ay télé whatever the case is nga taxaw ne waa ji su ma la jaayalee lii fay ma ci gën a commission mu ne la waaw nga jàng nooy jaayee di ko def am nga liggéey loo jaay nga dajale sa xaalis éventuellement nga jël say portable bopp di ko jaayaat bu yàggee tuuti nga jël sa xaalis dajale ko encore bu yàggee nga jël avion dem jëndi portable Dubaï bu yàggee nga dem Chine bu yàggee nga créé sa usine bopp so toog ne liggéey amul ay waxu pëcc la liggéeyal sa bopp yow. alors yan conseil ngay jox ñi nga xamante ne aujourd'hui ils ont créé déjà leur entreprise. premier conseil benn bi mooy d'abord zéro complexe mooy n'ayez pas de complexe perception ubbi entreprise sax warul tax nga toog si ginnaaw bureau mais may démarrer ci terrain bi laa démarrer ok bu toog si ginnaaw bureau di joxe ordre bu jaawale compétence ak autorité. entreprise compétence moo koy dirigé balaa autorité ñëw compétence mooy may autorité Sénégal dañuy jaawle autorité compétence maa ngi créé rek autorité bi la non sa autorité sa compétence moo la koy may soo amal zéro complexe moo ñu wax en anglais get down and dirty mooy retrousse tes manches nga jaxasoo gaay ok mooy benn deuxièmement yow na nga gëm sa bopp yàlla moo ne boo ñaanee amin demal ce sera accompli ne amin zero doubt bu am benn doute ne yow tu ne vas pas réussir bañ ko right soo gëmal sa bopp troisièmement nga toog nga objectif yu leer xam nga la moo tax a jóg ok quatrièmement nga teg sa plan d'action mais naka laay agir qu'est-ce que la lay mettre en place pour atteindre objectif bi cinquièmement nga agir ci plan d'action boobu xam ne nag yoon boobu dina metti soit endurant et persévérant du yomb soit très endurant et persévérant les obstacles sont là pour les entrepreneurs lu mu métti na nga muñ right last but not least mooy toujours fait ton suivi chaque fin de journée toog nga dañuy wax sa stop start keep qu'est-ce que je dois arrêter de faire continuer à faire ou commencer à faire soo demee nag ba affaire bi nga commencé dox yow bul soxor fi nga jaar ba tekki xoolal koo xam ne mérité na ko nga partagé ak moom
moo tax boo nekkee beneen réew fexeel ba jël fa yu baax yi après ni ko sa réew pour sa waa réew mën ci profité n'est-ce pas. exactement di ko remercier déjà ci temps bi mu ñu accordé loon parce que dafa nekk nit ku busy ba mu ñëwee Sénégal dafa toog xool mu ne dëkk bi amul liggéey chômage bi bëri na day indi délinquance wala yenn ñaawteef yoo xamante ne day yàq dëkk bi mu xool man moom en tant que citoyen sénégalais naka la mën a contribuer ci loolu mu créé benn fondation boo xam ne dafay fekk ay jeunes yu porteurs de projet mu former leen parce que il suffit pas seulement nga am projet comme ni ñu koy waxee état bi débloqué na 17 milliards yoo xam ne dañ koy jox jeunes yi mais di nga ñëw tey ji avec un projet mais est-ce que am nga compétence yi pour projet boobu dox un projet bancable ne peut pas dire forcément un projet que toi tu peux réaliser donc moom ci kaw au-delà de financement ki yëpp moom daf lay former ba nga pare sa formation bi donc mu utal le financement nga dem liggéeyi muy aujourd'hui formé na donc plus de xawma ñaata manager donc bëgguma jum ci chiffres yi mu nekk koo xam ne aussi dafay former en leadership muy li nga xam ne mooy la pièce manquante créer entreprise lan moo tax nga koy doxal mooy conseil yi mu joxe léegi fulla jom fayda gëm sa bopp ba pare bañ a am benn complexe joxe na comme ni ko exactement am compétence te compétence la koy jox mooy formation donc même bu dee am nga passion ci benn affaire li ma koy wax tout le temps ci Jóg Job mooy nga dem former wu je pense que moo lay permettre nga mën a tenir dinañ ñëwaat ak moom lundi prochain pour mu wax ñu exactement mu jox ñu yeneen conseil pour ki nga xamante ne dafa créer entreprise am ban type de gestion la war a am pour entreprise bi gagner maturité pour mu bañ a faillite parce que gis nañ fi entreprise yoo xam ne dañuy ubbi dañu def 2 ans d'exercice dañu tàmm jaawale waaw li may wax bu dee intéressé wul kenn rek ma noppi. non waxuñu intéressé wul kenn dañu ne tey da nga bëri wax. yow yaa ma gën a bëri wax nag. voilà donc jeex na franchement. lan la. lantinoor. lu ci soyoon yow. fukk yow. mais léegi da ngeen may tontu léegi en direct. waaw ok dans la plateau ngeen da ngeen may génneel ay dàll. jot na mais drôle de dame. rébellion li ngeen may def. rébellion léegi da ngeen may tontu waxatuma ku ne génne dàll. arrêté leen. ba biñ ma yéen si dugal. Tu vas voir ce que tu vas voir. Casting, j'ai besoin de filles sur le plateau pour semaine prochaine. Casting, on a besoin de quelqu'un pour remplacer Pape Cheikh. Animatrice de casting laay def dinaa organiser casting comme ça mu ku leen remplacer donc am na solo moom j'espère que duñu fi amaat syndrome Mame Ndiaté de toute façon. man de ki bëgg naa mu ñëwaat ndax li muy wax c'est très intéressant et que jeunes yi sax xaw ma nu ñuy def ba dem si ko foog naa ni foog naa ni dem waxtaan ak moom lu am solo la. tapet ba dee mais merci Kia et comme elle le dit tous les matins soxla bu teew ay nelaw faju ko d'ailleurs ci kanam dinañu demaat seeti beneen ndaw boo xamante ni dafa am talent te bëgg nañu kenn ku ci nekk boole jom comme on dit souvent ci Jóg Job bi défi 10 tey daañu seeti ku tudd Jaraaf Seck nañ ci àndandoo ak ki nga xamante ni moo di Aminata Mado nous prépare ay bons plans jëm ci wàllu maquillage Bijou parlera de ce qui fait le buzz actuellement sur internet fàttaliku daañu ci àndandoo ak El Hadj Mbaye Garmi waxtaane itam drogue ci pàcc bi ñu jagleel wér-gu-yaram ak ki nga xamante ni moo di Fatou Bintou Dem Fatou Kiné Dem qui se prépare derrière loolu mooy maa dàq wax ki yaa mais bon de toute façon yenn saa yi animateur wax ba jaawale télé yi ne RTS ngeen ne yooyu yëpp ci ay asaka la donc nañu invité président association préventive de lutte contre la drogue la toxicomanie ak VIH sida moom nag mu ngi tudd Badara ba ca kanam lay doon ba noppi itam Alfie mu ngi ñuy préparer ay roulade de poulet farci et gratiné si je ne me trompe yooyu yëpp nag moo yi leen di xaar juste après cette pause réclame